Sénégal asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum suñu kilifa diine yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci tarixa murid yi ak tarixa tijaan yi maa ngi ziar ñaseen di ziar laayeen di nuyu képp koo xamante ne kilifa nga diine fii ci biir réew mi di nuyu tubaar fakàlla waa àdduna di nuyu waa Sénégal rawatina waa diaspora bi ak képp koo xamante ne nii yaa ngi seetaan émission li ci ngéwél gi émission li ci ngéwél gi nag soo ko déggee tubaar fakàlla day doy waar neewoon naa leen ko waxoon naa leen ko dama leen koy waxaat bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ne rek yaa ngi ci biir dinañ la invité fii ci Diama TV tubaar fakàlla may nuyu di ziar di bëgg di leen fàttali ne leen seen émission li ci ngéwél gi chaque jeudi ak invitation bi may indi tey nag ki may indi tubaar fakàlla jee jaaxal àdduna day jaaxal nit ñi kan laa invité kan laa teg ci plateau bi borom jinne yi su ma nee borom jinne yi nag ku ci nekk danga naan kan la wante su ma nee borom jinne yi ki xam borom jinne yi dina xam ne xale mbuur bi laay wax mooy kan Décanté ki nga xamante ne mooy wax ak jinne yi ki nga xamante ne sa aajo 24 heures la koy fajal te nag macha allah fa tubaarikàlla loo yëgul dalay woo ne la nangam ak nangam day am nangam ak nangam day am ci kattanu suñu borom yàlla daf koy def Décanté maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare. waaw maa ngi lay fay bànni ngéwél. salaamaaleykum yéen waa Sénégal. maa ngi leen ziar ku ci nekk di la fekk fi nga toog di la jox loxo di naan jërëjëf Serigne Touba waaw jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Xaadim Rasul jërëjëf Maam Cerno borom Daaru Nooréni nii. waaw Décanté ma invité la fii tey ci Diama TV Diama TV nga ñëw fii nga ne yow yaay borom jinne yi. tubaar fakkaat la nit ñi sëriñ si bari nañ ñu ngi ci biir réew mi ku nekk naan man la kii naan man la Décanté pourquoi nga teg fenn ne yow yaay borom jinne yi fan nga teg loolu. waaw li tax ma teg fenn ne maay borom jinne yi. waaw parce que dafa bari ñoo xamante ne dañuy wax jinne te xamuñu luy jinne. moo tax da ngay dégg sëriñ yu bari naan yor naa ay 600 jinne ay 200 jinne non xamuñu jinne nekkul ay bébé jinne nekkul ni ku jug rek am ko. ñun dafa nekk loo xamante ne dañ koo doon suñuy maam man samay maam dañ doon am jabaru jinne mel ni barki maam Cerno borom Daaru Nooréni billaahi wallaahi taalaay dëgg la samay maam dañ doon am jabaru jinne dëgg la kon ñun buñu nee am nañ jinne rek am na fuñ ko teg mais nekkul ni loo xamante ne dañuy fabriqué di wax déedéet dafa am fuñ ko teg moo tax ñu ne am nañu jinne ñuy fo nag naan dañoo am jinne ñooñu dañuy fox seen bopp rek la ñuy nax mënuñoo nax kenn Sénégal ne ki ko man ak ki koy jéem yamuñu dañoo xaw a nuroo rek. voilà mais yamuñu. fan nga teg ne ñu ne damaa yor ay jinne dañuy fa yoruñu ay jinne fan nga ko teg ak lan moo tax nga wax loolu parce que dangaa gëm sa bopp ne yow yaay borom jinne yi ba ne ñiy wax yor nañu ay jinne yoruñu ay jinne yow fan la nga teg loolu ne ñoom yoruñu ay jinne te ñu nekk ci dëkk bi nekk ci réseaux sociaux yi di wane seen ay jinne di sotti ay ndox di def lu leen saf nga ne yoruñu ay jinne yow fan nga teg loolu. waaw parce que dama xam puissance jinne. jinne yor ci benn rek dafa metti waxuma la ak yor ci fukk. jinne yor benn jinne dafa metti waxuma la ak yor fukk ñoom yoruñu jinne. dañuy wax benn ñaata jinne nga yor. man benn la am. benn jinne kese nga am benn jinne la am. te sa jinne assuré na ne la kii nga ma yor jinne la. benn jinne la am jinne bu jigéen. jigéen la waaw jinne bu jigéen. da ngay wax ak moom du ma wax turam mais su ma génnee suñu kër. su ma fanaanu suñu kër waa kër gi dinañ xam ne am na ku fi waroon a fanaan te fanaanu fi barki Cheikhul Khadim. seen kër yow moo tax sama yaay danaan ma sooy génn kër gi. del yëglu war na sëñ Tuubaa ni may gisee nii c'est rare laay fanaan àll billaahi pour ma nelaw problème la. lan moo indi Décanté. waa Décanté nag tur boobu Kolda la. waaw xam nga rek ndeysaan xam-xam buy ñëw ci borom da koy fooyee. dëgg la. temps booy ñuy fooyee benn affaire boo xamante ni bokku kër ma bokku kër ay jigéen. ndeysaan maa ngi nuyu waa Kolda di ci nuyu ku mel ni maire Abi. maa ngi koy sant di ko gërëm. parce que moo nekkoon sama njaatige Kolda. dëgg la parce que man sama lépp Casamance la. man Casamance laa toj ba pare doog di ñëw Mbour. toj nga Casamance dama koo xaar amul lu ma fa deful. barki Serigne Touba amul lu ma deful Casamance. allo. allo oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw jaaraama de. maa ngi ziar di bëggee. ah asalaamaaleykum. Cheikh Omar lay seet. kooy soxla. Cheikh Omar. Mbaalo dangaa juum. ah baal ma dégg am solo. merci. la fan nga teg ne yaa yow maanaam dangaa toj Kolda ñëwaat damay ñëw toj Mbuur fan nga teg loolu. waa dama xam man ki ma doon. te dama xam li ma yor. barki Serigne Touba Mbacke dañ ne maanaam léegi kese naxul bëy. dafa leer. man li ma yor fekk ñëwoo fi ma dëkk wala ñu jëflante mënoo xam may kan. dëgg la man nañ la sëf 3 mois ngay toog doo nelaw guddi doo nelaw bëccëg barki Serigne Touba Mbacke boo ñëwee bu ma la sangee suñu kër ngay commencé nelaw. yow seen kër la commencé barki Maam Cerno borom Daaru. suñu kër ga ma dëkk fa ma la sangee ngay commencé nelaw. yaa ngi dégg. yow rek laay déglu. voilà moo tax nag ba ma laajee la ma war a Décanté bi tuddee ma ko sama bopp.
man Mamadou laa tudd sant Joon. boo gisee décanté bi li ko waral. temps booy Kolda xale ma dëkkoon ak ay xale yu jigéen. ndeysaan du ma tudd turam nag. dëgg la xale bu jigéen bi Tabaski di waaj a ñëw mu ñaan far bi xaalis far bi bloqué ko mu ñëw wax ma ko. ma koy tooñ ne ko de boo bëggee. suba déglu leen xale yu jigéen yi. ma ne ko soo bëggee suba. barki maam Cerno borom daaru ma yaakaar dina la dugalal xaalis mu ree ne ma nu ñuy def. ma ne ko dama jëndal ma ay puso mu dem jëndal ma ay puso ma ne ko jëndal ma lii mu jëndal ma ko ñëw ma defar barki Seexul Xaddim 11h la ko woo dugaloo ko xaalis bi mu xottee. yow yaa def loolu yow décanté. waaw mais xam nga temps booy. ndeysaan yooyu la ñuy def ak yeneen ak yeneen ak yeneen. li ñuy def yooyu ci gën a ndaw ñun li ñuy def yooyu ci gën a ndaw barki Serigne Touba bandi amal problème ñu war laa tëj suba nga ñëw ci man kaa yooyu lu ma ci réglé kenn xamul nu mu. li nga wax bari na de ñu war laa tëj kaso. barki maam Cerno borom daaru billaahi wallaahi taalaay télé laay waxee. billaahi wallaahi taalaay télé laay waxee. man yaay ñëw am peleñaa ñu war laa tëj nga ñëw ñu jëflante ki ma ci mujjee te du benn du ñaar du ñett. am nga fit mbuur ku am problème ci man ngay daw ñëw. barki Serigne Touba. billaahi wallaahi taalaay maire bi ma ci mujjantee jëflanteel ndeysaan maa ngi koy nuyu maire ba mu pare xam nga lan la wax dafa ne damay ñëw doon sa taalibe barki Serigne Touba Mbacke néeg bi ngay liggéeyee maa koy bale ma ne ko non yaa booy jaru ko parce que moom dafa dem ba maanaam ki yor dossier bi woo ko. mais décanté da ngaa osé parce que xam nga li waral nga osé mooy li waral nga toog ci digg plateau àdduna yëpp di la seetaan nga ne man maay boroom jinne yi loolu doyatu la nga ne kaa bu am ci ay kii ku ñu war a tëj ak yooyu mën nga ko gérer kon yow décanté am nga fit décanté nga nekk nit boo xamante ne nii parce que man am na lu ma jot a gis ci yow am na na loo ma jot a wan ay foofu noonu man xam naa bu may ñëw moom ay sàncaak lay sol parce que ay jaan ay yeew foofu daal maanaam li ma mën a wax moom kër décanté moom gaynde sax moom am na nu muy demee néew ma amu fa parce que dama naan da gisuma ko parce que lépp am na fa waaw man dama ko gisul mais am na fa mais nag gisuma ko mais xam naa ne moom këram li fa ñàkk bëriwul décanté ngay dimbali ay nit ñoo xamante ne dañuy feebar ñëw ci yow te da ngay def ngir yàllay kese defoo ngir xaalis defoo ngir alal ndax nag sooy faju te yoroo xaalis doo tane mais yow bu ñu waxee nga ne damay def ngir jëmmi sëñ Bamba loolu yombul lan moo tax ngay def ngir jëmmi sëñ Touba parce que dama bëgg sëñ Touba ndeysaan barki Seexul Xadim dama ko fonk du ma ko fowee sax man yaay war a jógee Dakar woo ma ne ma décanté maa ngi nii du ma nelaw guddi du ma nelaw bëccëg barki Serigne Touba Mbacke damaa bëgg a ñëw ci yow aw ma paas da ngay jékki-jékki wéef sonné sa téléphone man maa lay envoyé wéef ndeysaan barki Seexul Xadim boo ñëwee dinaa la jox ndékki dinaa la jox añ tegal la ataaya nga naan café Touba ba ngoon soo ñibbi mayal la paas mel ni man ngay jógee ci man ñëw fekk ma fi ma toog ma defal la ba pare nga yëkkati xaalis jox ma xaaj ko ci digg bi delloo la barki maam Cerno borom daaru damay jàngal sëriñ si àdduna dëgg la parce que ñun li ñu yàlla jox sagaru xam-xam la lii du dara affaire de xam-xam yi du dara boo ci jaamul yàlla da nga ci jaamu seytaane te yàlla nañu yàlla musal ci kuy jaamu seytaane décanté nan nga def ba xamanteeg jinne ji ba mu doon sa jabar mën naa jabar laa ko mën a tuddee de parce que xaritu jinne moom ku ko am nga soxna si jinne ndax loolu laa dégg nit ñi di wax am nga jabaru jinne fii la lépp di leeree na leer jabaru jinne bi moom duñ ci dugg an kay dama ciy dem loolu dama koy débat de damay débat ci loolu waaw bandi ñun tolloon na guddi boo xamante ni jamono yoo xamante ni fi ñu dëkkoon mënuñu foon a toog ñu bari ñu ngi may seetaan ñu bari ñu ngi may dégg li ñuy wax xam nañ ko bu baax man tolloon naa moo boo xamante ni su ma toogee ñi ma dëkkal day mel ni dañ ma noo jugal dem man dama doon dem rek su ma demul Kidira maa ngi dem Ziguinchor su ma demul Ziguinchor maa ngi dem Dagana su ma demul Dagana maa ngi dem Fouta su ma demul Fouta maa ngi dem Ngaye Tiwaawoon bàyyi moon fenn dama doon dem rek di dem waaw dem Kolda mais nag Kolda laa mujjee mais Kolda dañ doon jékki-jékki rek 2h du matin ma génn dugg ci àll bi 2h du matin àll Kolda 2h du matin laa fa doon dugg barki Seexul Xadim lijjanti li may lijjanti ba sama heure ñibbisi jot nga ñibbisi te kenn du ko xam kenn du xam ni génnoon na kenn du xam ni dugg na te déggoo lu ma la wax damay ñeme ci àll bi moo tax su ma nee la gars yi amuñu jinne daa am fu ma ko teg gars yi xamuñu luy jinne seen dañoo mën a wax di wax nii rek mais xamuñu luy jinne nekkul lu ñuy fabriqué. dëgg la. man maa lay xool ne la lii ak lii ak lii ak lii boo ko sàgganee suba da nga may vocal ne li nga waxoon gis naa ko. dëgg la am na lu ma ci xam. barki maam Cerno borom daaru. man maa lay seetal ne la ba nga ne maa man la di nga réeral lii di nga def nii di nga def naa nga sàgganee ko suba da nga may transféré audio yi ne ma gis naa lii ak lii ak lii. da di maanaam damay jëflante ak ay borom kilifa yoo xamante ni
mënuñu def vidéo di ma envoyé. dëgg la mais loolu bu mënoon a nekk nit ñi dinañ dar seen gémmiñ. gars yi dañuy seetal rek gars yi dañuy wax rek xamuñu dara. barki Serigne Touba xamuñu dara bis boo ci jàkkaarloo na ko. bis bu ma ci ja nee na gars yi xamuñu dara moom moo xam. barki Serigne Touba Mbacke bis ma ci jàkkaaroon. ku am jinne dinaa ko wan ne yow yoroo jinne man nag yoruma yéene gaaññe mais ñun ku naan jinne rek ba ñëw ci famille jonneen di nga xam fa la jinne buujoo. Décanté sa li ngay def nii. muy mystique bi da nga ko doon wala da nga xëy def ko. waaw lu ma doon la nag. ndanoo day dëgg. waaw lu ma doon la wax dëgg lu ma doon la ci étape yu bari. ci famille yaay wala famille papa. dama ko doon ci côté papa dama ko doon ci côté yaay. sama côté yaay amoon nañu ndeysaan sama maamu ñoom yaay ñu naan ko Baye Sikim. kooku ay jamonoom mbuur moom rek lañ amoon mayoon droit muy dóor fital mbuur. fital moom muy rëbb waaw. mbuur tund wi lu mu yaatoon lu jaaxal mbindeef rek ci moom nga doon ñëw. moom ñu naan ko Baye Sikim. boo demee sama côté papa ñu naan ay Abibu Jon kooku moo nekkoon sama maam. waaw am na yoo xamante ni yëpp mënuñu ko wax. dëgg la samay bàjjen ma di ko nuyu sama bàjjen Ami Jon di nuyu ay doomam ay Abib ak ndeysaan ñoom Issa. ñun lu nekk suñu famille. wóor na Serigne Touba Mbacke waneeguma dara parce que xale laa quoi am na âge boo xamante ni tollooguma ci. mais wóor na Serigne Touba Mbacke rus naa di jëflanteeg doomu aadama man di jëflanteeg doomu aadama te duma ko tegal preuve. Décanté bu ma dégg parce que am na ci ñu ma dégg ñu ne sa maam xaw ma sa yaay xaw ma sa papa. moo lay wax naan la Décanté âge bi bis boo ko dépassé tuuti tukkal àdduna. loolu am na. lu tax ñuy wax la loolu. te duma xaar âge bi sax dama koy commencé. waaw dama koy commencé. doo xaar âge bi. duma ko xaar dafa yomb duma xaar âge bi parce que wóorul ndax âge bi dina fekkam déet. dëgg la li ma fekk ni laay wane sama bopp te li ma ci fekk ni dama ciy jaamu yàlla. man max sénégalais man dong maa doon génn max bi tax lay demee man kese fit boobu maa ko moom. max sénégalais maay génn ne leen Sénégal man maa njëkk a génn ne Sénégal day du jël coupe bi. vidéo yaa ngi sama compte TikTok dem leen ma dégg ci lu ne barki maam Thierno borom daaru mën leen Sénégal du indi dara. gars yi naan ma noo da ngaa soxor mën leen du question de soxor. li ñuy wax daam fu ñu ko teg te dañoo gis sarax bi. dëgg la ñun dañoo maîtriser sarax bi ak max yoo xamante ne damay génn booy mën leen max bi nii lay demee te noonu lay demee. waaw loolu am naa lu ma ci xam parce que Gunaas. dégg naa ay at amuñu coupe te yow yaa leen jox coupe ren ci ay temps ak ay heure na nga leen ko jox. ndeysaan waaw nga jox leen coupe bi. waaye ñu jël ko yóbbu macha allah. waaye daan. kon jeex na. waaye daan bi yaa leen jox coupe ren dégg naa. waaye daan bi géej waaye musuñoo am coupe yow yaa leen jox. ba ma leen di jël dañoo ñël ñaari max de. benn max dégg naa moo leen dese woon. barki Serigne Touba fekk buuba damaa njëkk a boole ak ñoom booba maa ngi Kolda buuba xam nga ñëw na ci man sangu si Kolda. du yaa may dellu. waaw buuba boole ma ak ñoom léegi seen kii bi président bi négliger loolu quoi woowu ma man daal maa toog ba jëmi jamono sama beneen copain jugee Kolda ñu naan ko njaxat. woowu ma ne ma yow rek yaa ci man dara tey suñu niilee dañuy toog. xam nga man moom damaa sadik man damay tuur direct tuur sàngara ñaan yàlla nangu. yi ngaa ko beleen di wax rek man leen lii ak lii laa bëgg su ma ko defee damay dóor ñu ne ma ñaata ngay dóor man leen max bi nii lay demee man maay liggéey max ne la max bi 2-1 lay demee te 2-1 lay jeexee munoo ci dara mbala mën la 1-0 1-0 lay jeexee yow tey ji su ma la woowoon ne la bandi barki Serigne Touba saraxel lii suba daa am loo war a gis nga yeexoo saraxe boo xëyee di nga ma woo ne ma gis naa ko parce que nit ñi foofu laay jaar ak ñoom. wóor na Serigne Touba. dëgg la. waaw man tollu ma fu may nekk di wax man damay wane preuve. dëgg la sama wane preuve nag bala nga ko mën a xam nga ñëw jàkkaarloo moom. Décanté tey bu benn jigéen doon sëy ci këram taxaw yàlla dogal mayu ko tout tànk bu ñëwee ci yow di nga ko faj. su ñëwee ci kàttanu yàlla incha allah dina am tout tànk parce que lépp rek secret la parce que am na ñoo xamante ne àndandoo moo leen di teree am tout tànk. kooku bu ñëwee am na ni ñuy jëflanteeg moom incha allah ci kàttanu yàlla dina am tout tànk ba ci wàllum àndandoo damay gis ñu bari naan ay rab. te sëriñ si nañ bàyyi fowee xelu nit ñi. yow xamuñu rab yow tey jii ñun ñi nga xam ne bu ñu bëggee ndëpp dañuy dem rey nag. tuur soo def lépp pour neexal suñu rab neexal mais yow mi ne da nga bëgg a jëlee rab bi ci doomu aadama jox ko benn fas benn biteel kooku mën na ko bàyyi. ñii dañuy foo xamuñu dara. parce que sëñ xamuñu dara. dara xamuñu dégg naa dëgg te yéen nan ngeen di rey def soo def ay bâche def lu ne da ngeen koy neexal. dañ koy neexal mu doog di bëgg li ñuy bëgg mu koy doog di def. yow nga ne da nga koy jëlee ci doomu aadama bi. mënta ne. jox ko ñaari fas benn biteel ne ko rab bi dina la bàyyi. mënta ne. bu leen ñu fontoo waay tamit. ku am faru rab tey ñëwoon nan ngay jëflante ak moom. waaw ku am faru rab ñëw ci man. bala ma cee jëflante ak yow. damay xool capacité rab bi fu mu toll.
parce que rab mën na nekk ak nit ki du sori ci moom. dëgg la. mën na nekk ak nit ki sori ci moom. waaw bu soree ci yow niñ la ciy dimbalee ak bu soriwul ci yow niñ la ciy dimbalee du yem. dëgg la. parce que sekk naa ci ay nit ak nit ñoo xamante ne dañ ma wane ma gis naa Tawfekh muy Ndakaaru muy Mbuur muy Kolda muy Ziguinchor. parce que man sama lépp rek dama koy teg ci yoon. man boole ma ak dara ki wax. décanté yow sa kër ngay sange wala ay da nga yóbbu nit ñi ay géej wala nga yóbbu nit ñi ay tefes wala dara wala sa biir kër ngay defee sa lépp. waaw xam nga man dama am ay rakk yu jigéen su ma la xoolee ba seetal la ma xam ne yow li nekk ci yow dafa am doole du ma ko bàyyi suñu kër mukk ci am na géej la ñuy dem bàyyi ko fa man lu ci nekk ak na ma koy liggéeyee. am na nit ki fu muy toll mën naa koo sangee suñu kër. am na nit ki fu muy toll mën naa koo sangee géej am na nit ki fu muy toll mën naa koo sangee ci àll ba. ci biir àll bi. waaw ci biir àll bi. ngeen dem sangu ko. ñu dem ma sangu ko waaw. barki démb maa ngi seetaan sa benn vidéo ma gis la nga nekk ci benn garab. di génne lu mel ne benn genre téere. téere boobu lan moo ko def ci garab yow yaa ko def. wala dañ ko def nit nga ko doon dindi wala nan la demee. non loolu Kolda la. Kolda la waaw ma ciy profité di nuyu Serif ak Naar ak sama gars yi ñoom ñëpp. loolu Kolda dama doon def ay journée yoo xamante ni damay dugg ci àll bi di xool xeer ñu sëf liggéey di xool garabu guy ñu def liggéey di xool dex yi ñu def liggéey ma koy génne di ko toj pour maanaam libérer doomu aadama yi quoi ki nga xamante ne moom lañ defal liggéey bi. macha allah te du ma ko def ngir dara dama koy def ngir yàlla quoi. parce que damay maanaam xam ne carrément am na ñi nga xam ne def nañ leen loo xamante ni. seen i mbokk duñu xam fu ñu ne. dëgg la am na ñi nga xam ne def nañ leen loo xamante ni sëriñ si duñu gëstu loolu. dëgg gis la nga des fois sëriñ nga dugg ak moom ci cadre rab barke sëriñ Tuubaa mu xool ko xam ne bu duggee ci rab bi dina ko téegal day daw lu ci dugg nekkul ni ñëppay xuus ci biir rab du yaa may déglu. dégg naa man nag boo ñëwee ci man maanaam bu fekkee damay jëflante ak yow dama naan la dinañ jëflante bu fekkee du ñu jëflante dama naan la du ñu jëflante parce que man yaakaaruma xaalisu doomu aadama yi. dëgg la man damay def te yàlla tax. bokkoo ci ñuy laaj ay 100000 ak ay 200000 aw ma sax jot boobu. ak naan la dama lay may ñeenti fan juróomi fan te doo gis. non aw ma jot boobu. yow daal jooni jooni nga koy def léegi. déggool ma wax ñi ma ci liggéeyal ñu bari. soit yaa xam nga am problème yaa ak sa borom kër man li ma defar ci sëy rek bu ma ko suñu borom fayee rek damay toog naa yaa. ay sëy li ma defar ci ay sëy yi nga xam ne dafa waroon a tas. wóor na Serigne Touba Mbacke li ma defar ci sëy yi nga xam ne sëy yi maanaam demoon na ba maanaam ku jigéen ki génne na ci xelam wala demoon na ba ku góor ki génne na ci xelam ma defar ko. ba ñu nekkaat ci jàmm. parce que xam nga lu tax may defar yooyu. gis nga nit ki bala nga dugg ci dara da nga koy xam. dëgg la yow tey ji bala ñu la ñawal da ngay jël mesure. nit ki bala nga koo liggéeyal da nga koy seetal xool nan nga koy liggéeyalee parce que am na ñoo xamante ni seen yaram mooy tilim ba loo leen liggéeyal day toj. décanté da ngay seet ci téléphone wala da ngay ñëw déplacé wu ñu nga seetal ko wala bu la nit bëgg soxlaa ci téléphone mën nga ko seetal. waaw damay seet li may seet nag ci téléphone moo ëpp. parce que ñu ci bari ñu ngi bitim réew dama leen seetal ci téléphone. voilà mais am na ñoo xamante ne dañuy ñëw ma seetal leen jooni jooni. ñu ñëw nga seetal leen jooni waaw ñoom dañuy ñëw ci man ma seetal leen jooni. comme ça bu dee seet ci téléphone bi dañ lay dugal crédit wala dañ lay yónnee xaalis. waaw bu nekkee seet ci téléphone bi kii la ñuy dem ci WhatsApp. WhatsApp xam nga lu tax may dem ak ci WhatsApp. dañuy bëgg nga garder audio yi. parce que seet dafa am avant ak derrière. am na li nga war a gis ak loo gisagul. allo. salaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam. baa yéen a ngi ci jàmm. ñoo ngi ci jàmm bu baax a baax. alhamdulilah. sant yàlla bu baax. tey ci rajo boobu la ñu invité sama góor. waaw macha allah. waaw moom man la Khady. Khady waaw. waaw Liberté 6. Liberté 6 waaw. waaw sama góor boobu moom ba ayee moom damay sawar a woote. déggal loolu décanté macha allah. waaw ndax kooku moom ndimbal njaboot laa ko tuddee. ndeysaan. waaw ndax ku mos a jaaxle moom soo ko woowee. soxlawul kenn dërëm. dëgg la. waaw dina ñëw dina la taxawu. ndeysaan dina la jàppale. waaw macha allah lu ma nuñ koy waxatee sax sama xol a fees ba mënu maa wax na damaa kontaan. lan nga ñu mën a dukki fireel ci décanté ne defal na la ko nga gis ko wala mu defal ko mor nga gis ko parce que tey dañoo nekk ci fii nga xamante ne moom mooy Jama TV te décanté fi mu toog nii macha allah fa tubaarikàlla àdduna ñoom ñoo koy seetaan public ñoom ñoo koy seetaan te man mi nga xamante ne maa invité décanté xam naa kan mooy décanté lan mooy ci décanté comme ni nga ko expliqué muy def te yàlla rek tax. ok man moom du ma ne man sax. mais dama naan sama famille. sa famille macha allah. waaw ak képp ku ma ko mës a booleel. dëgg la. waaw macha allah lu muy mën def na ko.
waaw moom jooni laa ko tuddee. jooni nga ko tuddee. waaw kon moom dalay defaral nga gis. ndeysaan. waaw te soxlawu ci kenn dërëm. Dekante wuyu sa sœur waxal ak moom. xarit ziar naa la. Sall maa ngi lay ziar bu wér a wér. ci loo nekk yéen a si jàmm. ñu ngi sant yàlla bu baax sax. nga waa Liberté 6. ñu ngi ci jàmm bu baax. waaw maa ngi leen di ziar bu baax sax di leen jox seen wàccuwaay. delloo ziar bu wér a wér. yéen a gën ñëpp yéen ñi déplacé wu di ñëw ci man. yow Fall kenn du yow. kenn du say rakk. kenn du sa yaay bi la jur kenn du sa pap macha allah. waaw yéen moom seen kër moom mën naa ne yéen ñëpp noonu ngeen mel. waaw yéen koo leen gis da ngeen ko jàppee seen bopp. waaw di ñaan yàlla na lii la yàlla may bañ ci séddu jaam ñi yàlla na la ko yàlla gën a yokkal. allahumma amiin allahumma amiin. waaw ndax kuy def te yàlla tax moom. waaw kooku moom dafa jar a àndal daal. waaw man daal aw ma lu may wax daal lu dul di ko bàyyi yàlla rek. amiin waay waaw dama koy bàyyi yàlla. allahumma amiin. waaw ndax taxawoon na ma fu ne. dëgg la. te bu ma jaaxlee su ma ko woowee ak heure bu munti doon. ndeysaan. dina jël téléphone am. dina wax ak man. loolu habitude am la. waaw. saa yoo te yàlla dimbali na ma damay toog di def muy gis. dëgg la. waaw ni ñu noonu dañ koy ñaanal gudd fan rek. yàlla nañu yàlla jàppale ci barke Cheikhul Khadim. allahumma amiin yéen tamit ma kontaan ci yéen loolu. macha allah ñoo gën a ci yow macha ndax li ngeen invité sama góor bi waaw. ndeysaan di ñaan rajo bi yàlla na dem ba nekk rajo bu ñuy tudd fépp ci àdduna. allahumma amiin macha allah loolu laa leen di ñaanal. allahumma amiin kontaan nañ maman. ndeysaan Dekante loo amul seede neexul. te yaakaar naa ne lu ne fang kenn du ko jeex. te li sama maam doon wax pata sama dàqal pompiteer kon ci yóbbu tribunal bi sa avocat baaxee doo fa yàgg. tarkalla Dekante nga daal di ñëw fii àdduna bi yëpp toog di la seetaan. lii rek doy na firnde. parce que kii a ngi wootee Liberté 6 te yaa ngi dëkk Mbuur. kon xam naa ne àdduna ñoo la xam. Dekante nga nekkoon fu baax. fi nga nekkoon mooy ci ñi nga xamante ne nii dañuy laaj. te yow dangaa nekk ci sëriñ boo xamante ne nii du ma ne sax sëriñ damaa naan la ndimbal jaboot. parce que képp ku ñëw ci yow nga defal ko loo xamante ne nii yàlla da ci ànd. allo. nekkati ma ko ngeen. allo oui. waaw. na nga def. maa ngi fi. ça va. alhamdulilah. man la rakku kii bi moom. yow la rakku Dekante. waaw. ndeysaan maa ngi ziar soxna Jaara Njaay. soxna Jaara Njaay bëgg naa la. waaw. di delloo bëgg bu baax. waaw di wax rek sant suñu mag jooju. ku baax la si ñun barki Sëriñ Saaliw Mbàkke. ndeysaan. li may wax nii. waxee lu ma ko ngir dara. dëgg la damaa xam jikkoom bu baax. dëgg la waay. waaw ku baax. ndeysaan. ku ma fonk ku ma yëg tamit. barki Sëriñ Saaliw. ndeysaan. ma koy ñaanal nag. lu mu bëgg moo ko xam yàlla na ko suñ borom def ci barki Seydina Muhammad kooku moom aw ma fayam lu ma wax si moom rek des na dëgg la waaw mais sama xol nag moo fees moo tax mënumaa wax dara billaahi li ma koy defal nag mooy maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal fu mu bëgg a yegg moo ko xam yàlla na ko fa suñu borom yeggal te mu doon li gën ci barki Seydina Muhammad ku baax billaahi sama xaritu xol yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko mbooleem jullit waa kay jërëjëf waay waaw man seetaanuma sax mais damaa toog kër Samba laa nekk sama xel dem ci ni tay jii la ma waxoon waaw ma jël sama crédit woote sant nga wuyu ma mais maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal bala ngaa coupé macha allah Dekante dañ ko invité fii tey ci Jama TV Dekante nekk nit koo xamante ne nii dan man mën naa ni mu def te yàlla rek tax waaw def te yàlla tax weesuwul nit ñëw ci indi jàngoro nga saafaral ko wallaahi te du la laaj dara te doo ko laaj dara weesuwul loolu di def te yàlla kese tax billaay wallaahi biir famille bi def social ci biir fi nga dëkk def social ci biir dëkk bi nga nekk di def social loolu maa ci xam dara waaw dama fay indi ay nit ñu leen di faj sax te du leen laaj dërëm barki Sëriñ Saaliw ndeysaan bu ñu yëkkatee di ko jox mu ne leen diire du ma ko laal dëgg la billaay ndeysaan waaw kontaan nañ ci loo wax si moom rek doyul billaay ndeysaan kontaan sant naa ko gërëm naa ko sama mag jooj yàlla na ko yàlla yokk allahumma amiin guddal fanam allahumma amiin macha allah wéral cër yi amiin waay
yokk kàttan bi ba muy faj ñëpp ku ko indi yàlla na ci yàlla teg loxo ba mu faj ko waa kay jërëjëf kontaan nañ ma chérie kontaan nañ Décanté ndeysaan li ma wax léegi rek moo taxoon ma bañ ne du ma sax ubbi ligne bi parce que xam naa ne su ma ubbee ligne bi du ma waxtaan ak yow xam naa ne su ma ubbee ligne bi du ma waxtaan ak yow te damaa bëgg a waxtaan ak yow lu nit ñi dégg parce que mooy li ma la wax léegi rek weddi dafa dindi tuuma te lu ne fàng kenn du ko jeex te li ngay def lépp dane fànga adduna bi yëpp jàkkaarloog moom di ko seetaan adduna bi yëpp jàkkaarloog ñoom ngay tukkal adduna di def te yàllay kese de ban sëriñ moo fiy taxawati naan la dama lay defal di la jox amul barki Cheikhul Khadim te yàlla yi kese ngay liggéey lépp da nga koo teg ci yàlla te am na ñoo xamante ne dañuy lekk sa xaalis ne la béréb sangam nangam si nangam saa da nga may jox temps soo gisee jox ma temps boobu perte nga ko parce que doo gis yow nga ñëw ne yàlla yi kese laay liggéey amatul kon gëm nga sa bopp waaw kon gëm nga sa bopp ne li ngay def mën nga ko waaw nga nekkoon fu baax ci famille ndono nga ni woon dangaa doon maara bi ki sa yaay doon na maara bi ki sa papa famille fan la ak ban xeet ngeen ñun ay séeréer saafeen lañ. séeréer saafeen waaw may profité di nuyu sama papa di nuyu sama yaay booy xam naa ñooñu après dama leen di beral nuyu à part. allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si ziar naa la. maa ngi delloo ziar soxna si fooy wootee. mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi ci jàmm maa ngi ziar bu wér. ah man de ci émission bi laa bëggoon a participer. yaa ngi ci biir ma chérie. ana ki nga invité Décanté. Décanté ngi toog di la déglu. dégguma. Décanté ngi toog di la déglu. Décanté ziar naa la. yaa booy maa ngi lay delloo ziar. mbaa yaa ngi si jàmm bu baax waaye sant Serigne Touba bu baax waay. ah émission bi de rafetlu naa ko trop macha allah. ndeysaan da nga baax. rafet na macha allah. yàlla li ngay def tamit ñu ngi koy dégg ñu ngi koy gis. ndeysaan. waaw ndeysaan. soxna si maa ngi ziar bi wér Décanté ngi nii nga xamante ne nekk nit koo xamante ne yàlla moom moo ko baaxee ndax suba ba tey nit ñaa ngi wax ci moom loo xamante ne macha allah lu baax la ak firnde parce que dañoo toll ci jamono joo xamante ne jamonoy firnde la toll ci jamono joo xamante ne jamono yëpp da nga koy teg ci temps wala nga teg ko ci heure bi macha allah fa tabaarikàlla muy borom mbuur xale bi nga xamante ne moom moo téye mbuur lu mu defal baaxul lu mu liggéeyul tamit macha allah xale yi liy ñu ko teg ci nag am ay jinne yor ay jinne jabaru jinne la am jinne jee indaale fii man dama ne ko woon bu jinne ji ñëw ci télé bi taxal na nag man ba ma fees maa ngi toog nag na nit ñi seetaan macha allah bandi géwél yow defaguma ci yow dara bandi géwél déggal loolu bandi géwél loolu macha allah macha allah bandi géwél oui nee ko neel Décanté nañu sànni ñaan Décanté waaw da leen di sànni ñaan incha allah bu neexee yàlla nee ko mu sànni ñu ñaan bu baax te numéro télé bi bu ñuy joxe bëgg nañ d'accord léegi day après dina joxe numéro bi ci télé bi yéen ñëpp ngeen jël ko bu soobee sëñ Touba képp ku ko soxla rek nga woo ko ci numéro ndax day def te yàlla rek tax incha allah jërëjëf bu neexee yàlla dina teewlu numéro bi après dina ko joxe léegi incha allah bu neexee yàlla yow lan la ok Décanté fi nga nekkoon am solo lool nga nekkoon ci sa papa di ko nuyu lan ngay wax ne macha allah moom moo tax ci sa famille papa fan foofu lañ tolloon waaw ñun ñu ngi dëkk Kiñaabur waaw ñun ñu ngi dëkk boo ñëwee ba Sindia jaade di dem Popenguine Sindia waaw Sindia waaw jaade di dem Popenguine am na fi ngay jaade jëm Géro salaamaaleykum Décanté salaamaaleykum waaleykum salaam kooku kan la Décanté Kunkande kooku du Décanté waaw yaa booy ziar naa la yaa booy mbaa yaa ngi ci jàmm maa ngi sant Serigne Touba bu baax waay jantal Mara yow ñàkk laa xam wóoru ndeysaan ku wax loolu yaa booy man laa magu bandi géwél ndeysaan yaa booy ñoo bokk ndey ak baay maa ko yor ndeysaan maa ngi lay ziar bu baax ngay wut def lu baax di wax lu baax ndeysaan loolu nag man sama kër rek barki démb ak defu firnde bu ma gis dafa leer ndeysaan man mii di wax ak yow mbuur nga toog ndeysaan def firnde sama biir kër ndeysaan wane firnde sama biir kër ndeysaan ginnaaw yàlla wane ko gis ndeysaan kon yow li nga doon dañ la koy nangul dëgg la ndeysaan ñuy ñaan nag yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan tey maye ndeysaan li nga mën yàlla na ko sa yokkal amin waay amin yaa booy amin waay barke Cheikhul Khadim amin waay yal na yàlla yokk mën-mën bi amin waay ak kàttan bi ko gën laa dooleel amin waay ndax nag bu dee dëgg da ngay dëgg wax dëgg yàlla ku gërëm ñu yàlla lu gërëm ñu dëgg la ndeysaan te def nañu gis wane nga ñu gis ndeysaan waaye kooku la invité
kooku la invité moom waaw ndeysaan bandi bandi géwél maaj ndeysaan lekkul dara bàyyi ay mbokkam ndeysaan amul dara bàyyi ay mbokkam ndeysaan man nag maa ci man nii magam ñu bokk ndey bàyyi ndeysaan ma yar ko ndeysaan lu mu yor maa ko lekk lu mu am man la ko jox ndeysaan bëgg ma bëgg samay doom ndeysaan kon télé boobu mu toog ndeysaan ma koy ñaanal moog DG bi di ñaanal ustaas macha allah. yàlla nañ leen dégg suñuy dégg télé yu mag yi ci barke yàlla na ko yàlla def yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko suñu borom def amiin waay kooku yàlla na ko yàlla def yàlla da koy def incha yow daal na nga xam ne géwél yaa ngi ci sa kanam ndeysaan ndeysaan yow kañ ngay dem Mbour. taxu nan ba mën ni kënkali daal ñu ngi nii taxaw tam maraw bala taxaw ma ne ko kañ ngay dem mais yaa booy xamul ma jaaxal man ay géwél ñoo ma yar ay géwél la yar. maa ngi yaroo këru Dëgg géwél neexul. gën a mag biir Mbuur ñu naan kër Pape Seck kër Pape Seck. fa laa jàngee pare naa dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la. yaa ndeelay yar ma ci biir kër gi macha allah. ak maire Koddu gis nga bandi maire boobu noonu oh bandi maire boobu beneen affaire la ndeysaan. bandi man damaa léejoon sama xale ay conneries laa doon def man lu ma neex laa doon def dëgg la. dama doon doxi ba 4 heures du matin su ma ñëw di fëgg buntu bi ala ma fëgg ak yar damay ñëw dégager buntu bi allo allo. allo salaamaaleykum. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. naa leen def soxna si maa ngi ziar. man maa dugg si émission bi noo tudd ak fooy wootee. maa ngi wootee Liberté 6. yaa ngi wootee Liberté 6. waaw waaw. maa ngi ziar bu wér. aha waaw yaa ngi décanté ngi nii macha allah. waaw waaw waaw. waaw sama papa la de. ndeysaan. sama papa bu baax la. ndeysaan. ndeysaan bëggal ma ko man ne ko sa doom woo na la. mu ngi lay dégg mu maa ngi ngi lay dégg maa ngi lay dégg waxal ak Nabu moom. papa Nabu maa ngi lay dégg papa Nabu waaw loo fajul baaxul. ndeysaan déggal yéen a baax rek ma ne ko loo fajul baaxul. ndeysaan yéen a baax rek barke Sëñ Touba parce que Serigne Touba Mbacke. ndeysaan yéen a baax rek gars yi dañuy làmbaatu rek dañu laa xamul rek. ndeysaan parce que Seydina Mohamed damay waajal daf yow yaa ma faj ba ma ne cocc. dégg nga non bul wax yooyu bul wax yooyu billaay. ndeysaan bul dugg foofu dëgg la morgo yi dañ may waajal lekk. Oh, ndeysaan yaa ma seetali de. wallaay ndeysaan. tele lay waxe de. parce que Seydina Mohamed. ndeysaan ku ko xamul nag. daa fekk demoo ci moom wante boo demee ci moom. sa yaram diis bay ñibbi ayof ngay ñibbee sa kër. dëgg la waay. te mënu ci yow dara. ndeysaan parce que alxuraanu karim. ndeysaan baax na de. ma ne ko baax na yaru na. macha allah. billaay wallaay. ndeysaan. moo tax maa ngi ko dugg. ndeysaan maa ngi ko dugg. ndeysaan da la bëgg papa bu bari. bëgg naa la lu bari. maa ngi lay ziar baax Nabu ndeysaan ndeysaan. sa doom ak sa taaw benn bant bi la yaa moo njëkk a woote. ndeysaan papa kontaan naa. maa la gën a kontaan barki Serigne Touba ndeysaan. gars yi dañ laa xamul rek wante bu ñu la essayé woon. aha ndeysaan faj nañ ñu bari. man ko faj nañ ñu bari fii nii. moom ñëpp a ko essayé moom. fi mu Ndeysaan. nekk nii yàlla ñëpp a essayé ñëpp ko leen lu baax ñëpp a essayé. barke Seydina Mohamed. ndeysaan ndeysaan. yow da ngaa baax ndeysaan da ngeen a baax yéen waa Liberté 6 da ngeen maa bëgg wallaay ndeysaan. oh ak ñu maa bëgg loolu ñuy tiitaroo de. barki Serigne Touba man yéen laay tiitaroo ndeysaan. ma ne ko yow la ñuy tiitaroo de. man yéen rek laa am barki Serigne Touba na ngeen am jàmm rek man na nit ñi am jàmm man ma bañ a am jàmm barki Cheikhul Khadim papa boo amee jàmm rek am nañ jàmm ñun. billaahi yàlla na yàlla defal jàmm barke Seydina Mohamed boo amee jàmm rek am nañ jàmm. ndeysaan yàlla ngeen am jàmm barki Serigne Touba waaw ma ne li ma def nag lépp gis naa ko. allahu akbar ndeysaan loolu lay ñaan yàlla yàlla doole day tegu ci jëm kanam papa. ndeysaan amin yaa na yàlla bàyyi ci kanam ak kanam. amin waay amin yàlla na yàlla nangu ñaan jërëjëf Seydina Mohamed. Amiin papa waay. bu tiit bu ragal. ndeysaan li nga waxee say doom bu tiit bu ragal yow tam bu tiit bu ragal. ndeysaan te dina baax de papa. billaahi yàlla na yàlla nangu ñaan waaw baax na xaar da bàyyi la. waaw yàlla na yàlla defal jàmm yéen ñëpp waaw baax na yàlla na papa. yàlla def jàmm Sénégal ñëpp am jàmm ndeysaan. ok. barki Ahmadou Khadim ndeysaan décanté nga nekkoon ci sa papa. Ndeysaan. sa famille waaw. waaw ndeysaan sama papa moom waa Kiñaabour la boo jëlee route Popenguine bi di nga jot sama kër maam ñu naan ko Kiñaabour 1
après nga jot sama kër bàjjen ñu naan ko Kiñaabur 2 man nag daanaka dama nekk koo xamante ni sama bàjjen daf ma bëggoon ndeysaan sa bàjjen borom mbir la sa bàjjen ñu ko xamul bariwul sa bàjjen waaw ndeysaan ami jonn ci cadre ndëpp ñu ko xamul Sénégal bariwul dëgg la waaw ñun maanaam li ñu war a doon yëpp mënuñu ko mu xajul sax ci doomu aadama dëgg la barki Seexul Xadim ñun li ñu war a doon yëpp ci maam ak ci famille xajul ci doomu aadama allo salaamaaleykum salaamaaleykum allo allo oui allo allo waaw yaay booy asalaamaaleykum maaleykum salaam kokkan la caar waaw bandi géwél yi ni toog waaw bandi géwél la waaw ana kuñ kooku décanté ngi ni toog ndeysaan décanté ngi toog waaw ma ne ko décanté ngi toog mu ngi lay dégg yaa mu ngi booy lay dégg ñu ngi ni toog di la ziar waaw man la sa yaay di yaayi bandi géwél yaa booy bëgg nañ ñu ngi lay ziar bu baax barke Sëñ Tuubaa yal na yàlla yonent bi sëñ Tuubaa Mbàkke de jàmm amin waay yaa booy amin waay ñoo ngi lay siyaar ndeysaan ñoo ngi lay jox si yàlla yàlla nangu ndeysaan àddina ak àllaaxira amin waay yaa booy amin waay ndeysaan yow moom ñun ñëpp fi nekk nii jox nañ la suñu bopp ndeysaan allahu akbar yaa booy loolu rëy na ndeysaan loolu rëy na macha allah wóor na Sëriñ Baara Mbàkke jox nañ la suñu bopp yaa booy yal nañ yàlla kàttanal ñi defar lépp barke Sëñ Tuubaa nga jàppale ma rek te yàlla tax ndeysaan ndeysaan jàppale sama doom yi rek te yàlla tax ndeysaan ndeysaan àddinaa ngi lay dégg ndeysaan ak mbooleem jullit ndeysaan ndeysaan léegi nii laa ne may wol ma ko ma gërëm la sant la ndeysaan ndeysaan sama doom bii nag moom allo allo mu ngi lay dégg mu ngi lay dégg sama doom bii nag moom dama koy ñaanal yàlla ak yeneen ci beeg borom Tuubaa Mbàkke amin waay yàlla nangu ñaan ndeysaan ndéem maa ko jur ndeysaan yàlla na mel ni soroor ba ca Tuubaa amin waay yaa booy amin waay yàlla na ko yàlla def xiin fa luñ ma maraluñ ñu ndeysaan dëkkoon nañ ma dëkkal nañ ndeysaan ndeysaan lu ñu am rek yëkkati ko jox nañ ñu ndeysaan wax dëgg yàlla kon dama leen di ñaanal yal na leen yàlla dégg amin amin waay amin yaa booy ci dooley borom Tuubaa Mbàkke amin yaa booy boo ñaanee yàlla def yàlla bu ñu gisal am lu ñu ragal amin waay yàlla bu ñu gisal ndox ndeysaan Amin waay. amin waay amin waay te kenn ku ci nekk fa nga nekk rek yal na la fa yàlla defal jàmm allahumma amin Amin waay, yaa amin boy. amin amin ci barke sëñ Bamba Amin Mbàkke amin waay sama yaay amin waay man nag bu ma sañoon gis la yow tu noonu ndeysaan déggante di nga ko gis yaay dama la yóbbu ba ci moom bu soobee sëñ non Tuubaa waaw. non yaa boobu doo ko déplacé man maay déplacé wu ñëw ci yaa booy dégg nga loolu dénkante bu ma sañoon bu ma sañoon gis la yaa booy barki Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasul maay déplacé wu ñëw fa nga nekk ndeysaan bu maa ngi fii Géejawaay barki Serigne Touba maay déplacé wu ñëw ba ci yow ci géej te wax ma kañ nga ko bëgg wax ko léegi nee na wax ko léegi wax en ma direct kañ nga kañ bëgg nga bëgg mu ñëw fa ma ñëw man kay bu ma ko noonu am tey sax moo ma gënal yaa booy su ma ñibbee ma ànd ak bandi ñu jaar fa dégg nga loolu waaw kay looloo ma gën a bandi dama laa bëgg su may bandi ñibbee dem. barki maam Thierno borom bilaay Daaru dañuy Ndóori dem ma dañuy yaakaar dem dañuy dem su sama may yaay la ñibbee barke première sëñ fois mu wax ci télé di wax ci télé Abdoulaye Mbacke mës na télé ba ma sama yaay woo du wax ci télé la première fois mu wax ci télé ak mës ta am ci àddina yow nag man dama laa jur bëgg la ndax dafa xaw a Ndeysaan. tawat du def yooyu barke sëñ Bamba Mbacke bandi kon tey émission bi ñaar la kon bu ñu yéen- jeexee bi eggale ko sa kër kon yaay jiyaana Barke Sëñ Tuubaa. di teg di kii nu mu Kon jeex tuddee na. dékante nee na bu émission bi jeexee kër ga la koy eggali fa laa koy eggale si ay kon préparé ginaar yi jeex na jeex na préparé naa ginaar yi préparé ginaar yi bu jógee fii jamaante fii koo bu bëgg jëm rek. ci géejawaay dama koo bëgg rek te yàlla Allah. tax billaay ay waay ndeysaan yaa booy maa la Billaahi. ndeysaan yaa booy maa la gën a bëgg barke Sëñ Tuubaa ndeysaan
barke sëñ Touba. wóor na yàlla maa la gën a bëgg. jërëjëf doom. yal na yàlla guddal sa fan. kontaan naa yal na la yàlla jàppale. amiin yaa booy yal na la fi yàlla bàyyi ndax lii lépp nag macha allah. amiin yow kontaan naa. lii lépp yow yaa ko waral ndax nag bañ lay jox suñu bàyyi suñuy nopp fukki at ak ñett nga am. puusoo paasoo toog di gérer rek yàlla rek tax. li ma naan buñ ma déglu micro trottoir wax ma samay jaar-jaar àdduna bi day tukki ndax lépp lu ma wax dama ci jaaraat te lu ma wax réalité lay doon. barke Cheikhul Khadim ndax nag dañ na doom ndayam ndax bu koy nàmpal da koy xool te sama yaay ji lépp yow la yaa sëy ak suñu baay bi di fóotaan di rootaan di jaayaan def nga lu ne lu dul lu bon macha allah fa tabaarikàlla rek ngir dundal ñu kon faaw nga toog ñu teral la ndax waajur dafa am solo lool Ndéné Samba dundal wéral yow loo dund doyul sama yaay ji dékante nee na bu paree fii léegi dañuy ànd ñëw génn fa lay jëm kooku Serigne Touba seede na ko xanaa kon loolu neex na jeex na tàkk barki yonent bi dékante nga nekkoon fa am solo waaw ndeysaan nekkoon ci sa waajur far sama yaay dugg daal di woote la première fois ma dugg ci télé di dugg ci média barki Cheikhul Khadim macha allah fi nga nekkoon baax na waaw maa ngi woon sama côté bàjjen bandi kooku sama rakk papa la ndeysaan ñu naan ko ami jonn mais boroomi mbir la nag dëgg la lépp moom la mais daf ma bëgg ba su ma gisee tey jii wóor na Seexul Xaddim maanaam du ko gëmee day bég goo xamante ni da lay leer ni maanaam kii kanam gi mu lay xoolee rek kanamu ko bég la dëgg la xam nga ñooñu awma seen fay laay moo seen fay rawatina fi ma yaroo maa ngi fa dugg sànq ñu naan ko yaa Ndeela Ndeela Diouf Pape Seck doon borom këram dëgg la dafa wàññeeku yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana amiin gis nga bandi kër googu barki Seydina Mouhamed amul lu ma fa deful ci àdduna dëgg la waaye man damaa léejoon ndeysaan nekkoon na fa ak samay xarit Matar ay Samba Seck a Seck Ahmed Seck gaañu na ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm kooku moo nekkoon sama seexandoo amiin waaye amiin du yaa may dégg maire boobu yàggu ñoo taxaw maire bu lekk jotoon ndeysaan maire Ndeela barki Serigne Touba Mbacke bu ma toogul ci bool bi billaahi wallaahi taala xolam du neex waay ndeysaan da doon nëbbu lekk nëbbu ko ay doomam jox ma ko ma lekk yow wóor na Serigne Touba dëgg la waay kon nag ñooñu amoo seen fay amoo seen fay mais bandi dama bëgg a dimbali waa Sénégal ci lenn mooy la gis nga dama bëgg fere xaalis ci sëriñ jeex fi te doo gis dara fere xaalis ci sëriñ jeex na jeex fi bandi yaay ñëw ci man barki Serigne Touba Mbacke indi ci man ñaari junni bala ngaa ñibbi nga lekk ñaari junni yi bilaay barki xaalis taxulaa Seexul jóg Xadim man lijjantuma xaalis taxumaa jóg parce que bandi man dama am sama métier dëgg la ni may gisee ni laay la laa bu ma dama am sama métier luy sa métier comme li Colobane li ñuy waa Colobane li ñuy def nii def ay décoration ci yére man dama ko defar ba mu baax dugg Guinée Bissau balate ko dóor ko ci luuma yi barki Serigne Touba Mbacke une semaine dama doon xeeb 250 000 kon xam nga ni ñooñu xaalis bàyyiwu leen ci dara déedéet mais lii dafa nekk loo xamante ni par force ñu jël ko dëgg la parce que loo war a jël boo ko jëlul rek loola daal yaa ko yóbbee sa bopp du yaa may dégg dëgg la loo war a jël ak loo war a donn boo ko donnuwul loola dal yaa ko yóbbee sa bopp dëgg la waay mais nag may ñaan yàlla suñu borom di ma kàttanal allo salaamaaleykum salaam. noo def soxna si maa ngi ziar noo tudd ak noo def soxna si noo ziar. noo tudd ak fooy wootee allo oui Dékante dafa egsi. Dékante ngi ni toog jàkkaarloog yow ah. Dékante ngi toog jàkkaarloog yow mu ngi lay waaw kon dëkk bi yëngu na kon. barke sëñ Bamba mu ngi ni toog di jàkkaarloog yow man la Kumba Sall. ndeysaan soxna Kumba ziar naa la ma la koy jëlee bu bëree bëri. ndeysaan soxna Kumba ziar naa la ñoo def yow waa kooku la fat-fat. ah déet tur bu bees fat-fat luy fat-fat yow it ma la kooku la fat-fat. waaw luy fat-fat soxna si allah akbar loolu maa ko tuddee. yow yaa ko tuddee fat-fat barki Baye Niass maa ko tuddee fat-fat. way Samba barke Baye Niass maa ko tuddee fat-fat xanaa kon mbir mi leer na ak leer. ma ne ko kon xanaa mbir mi amatul laam-laamee mbir mi leer na ni mi di kii de moo yëngal aras ñaari jour la yëngal aras ñaari fan la yëngal aras. ñaari fan ndeysaan barki Baye Niass du waxantu. dafa leer Baye Niass doo waxantu Baye Niass seen na ni ñaari fan la yëngal aras dëkk bi leer. dëgg naa dëgg man ne nee naa ko xaw ma kan ne waaye kuy sëriñ sëriñ ci àdduna. man de fu ma yàgg naa dem de waaye ba ma jàkkaarloog moom ba tey barki Baye Niass dugutuma dara lu ma naqari sama àdduna. lay ndeysaan xanaa looloo neex. loolu weesu la neex damaa ñëw ci néegam toog wax ko. wax ko sama xol seet ba sama xol tooy mun ma dama nga toog. ndeysaan ndeysaan fa nga toog maa la fa dëj. ndeysaan te boo fa dëjee ba tey jógee ma fa de. lay ndeysaan lu ma wax nii looloo am lu ma wax looloo am lu ma wax wax baaxut moo tax ma tuddee ko fat-fat. dégg nga loolu fat-fat kon Dékante bi dama koy jël léegi teg émission bi fat-fat laa koy égalee xanaa mbir mi leer na fat-fat de moo gën a kii parce que li nga xamante ne soxna si léegi gis léegi waaw
soxna si. maa ngi lay dégg ma chérie. kii ji bu may ñëw këram laaj ko ba léegi laa fa ñëw 1h du matin laa fa dugg 1h 2h du matin laa fa génn. ndeysaan oh ndeysaan. mun ma fomba seeram nga dama ñibbi. ndeysaan ñu seeram nga jëf na bis ni ko tey. wallaay ndeysaan. moo tax maa ngi lekk maa ngi naan. macha allah yàlla na wér yàlla na ma ne dama koy ñaanal yàlla bu baax. ndeysaan kontaan nañ. képp ku gore rek lépp lu ma defal da nga ko war a wax. wallaay dëgg la. te boo ko fayee mu jël xaalis delloo la ko. waaw loolu leer na ñu ko wax bari nañ. saa ba mel laa taxaw. dëgg la. du ma ne gis naa yàlla te gisuma yàlla. déedéet bàyyi ñu sax laa yaakaaruma kenn. wallaay dëgg la. waaye daal def ma gis. ndeysaan. déggante. waaw. fat-fat. waaye bàyyil fat-fat day wax décanté bi. yàlla na sa jàmm yàgg. yow tuddee nga bëgg a bari de ñii dama tuddee ay joni joni ay wéef ak lu ne. bàyyi leen man de maa ngi man lépp laa la tuddee. wallaay ndeysaan. man application bi laa la tuddee. ndeysaan da ngaa baax rek. ndax ku jaaxle rek yow lay woo. wallaay ndeysaan ndeysaan. macha allah. mais dina baax incha allah. yàlla baax na kontaan nañ ma chérie. soxna si. ñun sëriñ si ñeneen lañ toog. barki sëñ Bamba sëriñ Ba. fat-fat bii mooy faj kii mooy solution. fat-fat déggal loolu. waaw fat-fat. maa wax lii looloo neex waaye fat-fat. barki sëriñ Bamba lu ne fàng de kenn du ko jeex. ndeysaan jeex na ma de gis naa. lii. billaahi ndeysaan. ndeysaan. man de maa gis. dëgg la. maa fekke. maa sañ a wax. ndeysaan. ku ne li nga gis. kon jeex na. ndeysaan kontaan nañ ma chérie. jërëjëf kontaan nañ. ndeysaan kontaan nañ bu baax loolu leer na. ndeysaan xam nga yàlla yàlla jàmm. dañ na décanté ñu ne lan moo indi décanté bi ñu ne mooy ki nga xamante ne mooy décanté problème yi. tey nga ñëw ma gis lu doy waar ñu ne fat-fat. waat ko ci Baye Niass na 2 jours. kon loolu amatul lam-laame dafa leer. ndeysaan ci weeru koor bi la nga xamante. weeru koor gii nii. waaw li ma jëflante moom nag du ma ko tudd quoi. dëgg la parce que man moo tax sama téléphone bee dafa toj ba mokk. du ma ko changé parce que dama ci am ay kii yoo xamante ni yooyu samay mbiru bopp la. dëgg la yi ma jëflanteeg doomu aadama ñi gis ni damay envoyé audio di jooy. barki Cheikhul Khadim ba muy ñëw ci ma doon toog di jooy. barki wax na ko 1h du matin la ñëw sa kër. bu fekkee amul yàlla ma yegg mbuur. dëgg la barki borom daaru dafa toog di jooy. ndeysaan ba mu toogee jooy am na lu ma ko dénk ci kàddu am na lu ma ko wax am na lu ñu def ah tawfeex de. wax na ko. waaw tawfeex moom wax dëgg. wax na ko ndax lu ne fàng na kenn du ko jeex. tawfeex daal moom wax dëgg moom bu fekkee maanaam ndamoo moo ko de kenn du ko jeex. ndamoo moo ko de bu fekkee maanaam ñi may jëflanteel ñëpp. ñu gis war a woote non duñu émission. waaw loolu am na. non duñu émission. loolu am na. bu waa nawetaani duggoon sax nga raade. loolu am na moo taxul may la du ma tijji ligne bi barki sëñ Bamba ndax man leer na ma ne su ma tijjee ligne bi. déggoo ma wax dina mel ni mbojjum tamaate ndax affaire bi tous les amul ku dul àdduna ni mu toll ñëppay wote man rek samay téléphone li ki nekk ci fi mu nekk ay message ak ay appel xaw ma nu mu toll yu may coupé barki Cheikhul Khadim ndax mënu ma koo jël parce que ku woote ci ligne bi mu saturé da ngay bëgg a woote sama appel wala nga woo ko moom pour mën koo jot sama téléphone bi fi mu nekk nii dafa saturé barki Cheikhul Khadim te nag nga xamante ne nii li ngay wax day leer ni midi parce que lii amut laam-laamee ki nga xamante ne nii moom waxalul dañuy ñëw di ko waxal xam nga ne fat-fat nga sumalu ko gën a gaaw fat-fat barki Seydina Mohamed ku woote waxal ma loo xamante ni defaluma la ko yàlla nañu yàlla ate man soxlawuma ku ma may bës soxlawuma ku ma waxal loo xamante ni defoo ko dëgg la xanaa yaa wóolu sa bopp man li may def suñu borom moo may dooleel du man jàpp naa ne man munuma yàlla moo man parce que yàlla moo ànd ak man chaque jour dëgg la barki maam Thierno borom daaru man jàpp naa ni munuma yàlla mooy ànd ak man chaque jour bandi barki Cheikhul Khadim mën naa toog lu mat 5 jours yoo xamante ni du ma nelaw guddi 5 jours yoo xamante ni du ma nelaw guddi parce que bëgg naa ñëpp am jàmm man damay toog di ñaan yàlla na ñëpp am jàmm man ma bañ am jàmm dégg loolu na ñëpp am jàmm man ma bañ am jàmm damay ñaan yàlla barki Serigne Touba Mbacke naan lu nar a dal nit ñi yàlla na ma dal ku luuxum nag barki maam Thierno borom daaru li may def nii defee ma ko ngir xaalis ñu ci bari nag xamuñu mais li benn mag di wax rek ndeysaan papa Khalifa maa ngi koy ziar bu baax neex ci décanté daa osé ndeysaan ma ni ko décanté daa osé day taxaw ne man lii taxaw teg ko ci table balaa am 2 minutes firnde bi day leer man noonu laay def xanaa yaa miir kay man su ma la war a liggéeyal maxi ci maxi bi xam nga dugguñu lool mais damay dugal ci maxi bi waaw su ma la war a liggéeyal maxi nawetaan dama naan la envoyé ma 2000 nga envoyé ma turu ñaari ASC yi waaw waali daan déglu nag may déglu bu baax xam nañ koy décanté ñu ngi lay seet waali daan ak ñu maa xam allo salaamaaleykum maaleykum salaam soxna si ma ngi def maa ngi ziar di la bëggee yaa ngi ci jàmm alhamdulilah waaw décanté laa soxla woon de décanté ngi noonu di la waaw ziar naa la kooka la del fii waaw man la décanté naka mu borom Liberté 6 ziar naa leen waaw borom Liberté 6 tey nii jëw namm naa la lu bëri waay barki Serigne Touba maa leen raw barki Serigne Touba yaa ngi ci jàmm maa ngi sant yàlla bu baax woon na Serigne Touba waaw yow de moom mënuñu laa invité te duñu woote ndeysaan ndax dañ ñoo taxawoo côté bu ne ndeysaan
waaw lijjanti ñu problème yi lu yàgg lu bëree bëri. ndeysaan. bu ngi toog di ko wax tey fii ba suba duñ fi jug. ndeysaan. war nga ma lay ñaanal gudd fan ak wér rek. amiin waay. waaw yàlla dafa la taw fi amiin. ngay yàgg décanté situation yi nag. ndeysaan amiin waay. waaw yow jàmm rek ngay am baay. del fii yow jàmm ngay am da ngaa baax ndeysaan. non yow kenn gënu la. barke yàlla kenn gënu la. yàlla leen yàlla suturaal. amiin. am leen jàmm rek am leen jàmm. amiin non yow boo amee jàmm rek ñu am jàmm. waaw mais kon di ngeen am jàmm incha allah parce que maa ngi ci jàmm. comme kontaan naa ko. waaw man boo leen amee jàmm rek sama xol sedd. non dégg naa loolu. wóor na sëñ Tuba. vraiment ci kaw ci kanam rek. acca ziar naa la bu baax. non maa la gën a dégg bàyyi. waaw ziaré na ñoom may ñoom ñëpp. ñoom ñëpp dinañ ko dégg. waaw Liberté 6 ñoom may mun a ñoom yaay Fall ñëpp. ñoom ñëpp dinañ ko dégg. bilaay ñoom ñëpp ñu ngi yónnee yooyu. voilà ziaré ma ñëpp sax ñoom ba tey ñu ngi essayé dugg nag. ndeysaan waaw gis naa loolu. non boobu ba tey maa ngi bërëxloo ci ligne bi rek. ndeysaan gis naa loolu. yow jàmm rek am sa séeréer ngi ne toog maa xadi ziaral ma ko ndeysaan. waaw gis nga mu ngi lay dégg lu bëri waaye déggante. neel maa xadi ziar naa ko bu baax. waaw nee na mu ngi lay ziar lu bëri maa xadi. waaw maa ngi ziar maa xadi bu bëri. non kontaan nañu. waaw maa leen gën a bëgg. nuyul ma waa Mbour yëpp. waaw ñëpp dinañ ko dégg barke sëñ Touba. ok yow nekkal ci jàmm. waaw ñëpp dégg naa loolu bàyyi. ñëpp dinañ ko dégg. waaw kay merci beaucoup. waaw ñëpp dinañ ko dégg. ok ate del fii jaajëf. ok nekkal ci jàmm. jaajëf te jawwin. Dekante nga nekkoon fu baax nekkoon ci ASC bi. waaw ASC bi man dama naan la. envoyé ma 2000 ak ñaari turu ASC yi ma wax la koy gagné. 2000 francs. 2000 francs su ma ko seetee ne la dañ laa war a gagné suba ci kàttanu yàlla mais max bi nii lay demee mais dama koy dëpp. da ngay dëpp max bi damay dëpp max bi. lu yaa may dégg. waaw yow bu ñu la waroon dóor 2-1 ah. dama naan la 2-1 yooyu incha allah ci kàttanu yàlla. di ko dóor barki Serigne Touba. moom moo ko dóor. Wally daan guy gi la final woon. waaw guy gi. guy gi nee na ay kaam kenn du ci dugal. waaw Wally daan yéen a ngi may dégg ñaari période di carax laa leen jëndal bleu ak vert ngeen di ree max bi na la demee man leen max bi 2-1 la ngeen ma guy gi am na penalty man leen da koy dugal. aca boog yéen a ngi may dégg ngeen ma ndax duñ dolli man leen 2-1 la max bi di jeexee man maay liggéeyee noonu max wala ma toog tribune di seetaan max yi wóoru na Serigne Touba sama yoon newu ci ma geesu ne leen yéen waa ASC bi def leen lii ak lii ak lii sinon ñu dugal leen boo duggee sama compte TikTok da ngay fekk foofu lépp wala ma toog tribune ne dama lay jaay bii même pas 10 minutes boo ma fayee som ma jaay la bal mu dugg ren juróomi coupe laa jël. Dekante coupe yëpp gis naa ko. juróomi coupe laa jël coupe yëpp gis naa ko macha allah. ren juróomi coupe laa jël. yow yaa jël coupe yi. juróom coupe yëpp maa ko jël beneen coupe bi jàllagul jeex max kii boobu ñëwagul coupe du maire la caajaay problème élection yi taxul ñu arrêté ko ñaari défaite laa am yu ma liggéey ñaari max kadi benn bi final Kolda la benn bi Géejawaay. parce que man maa nekkoon borom Géejawaay. man Géejawaay ñaari équipe dañu doon football ma yor leen. yor ñoom ñaar ñëpp ñoo yor ñoom ñaar yëpp. allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si yaa ngi ci jàmm. maa ngi ziar soxna si noo tudd ak fay wootee. maa ngi tudd Ami Dione di woote Kiñaagu. Ami Dione fay wootee. Kiñaagu laay woote. Kiñaago. mbokk yaa ngi Kiñaagu laay woote waaw. mbokk yaa ngi sama deret yaa ngi deret yaa ngi yëngu. allahu akbar. bala bàjjen bu ndaw. bala bàjjen bu ndaw yow. bàjjen deret ji yëngu na. yaa ngi ci jàmm. waaye man koy gën naa nekk ci jàmm ba ma la déggee. da lay kontaanee si émission boobu. billaahi maa leen gën a bëgg man xam ngeen ni man dama leen a bëgg. yow xam nga ne yow moom foo yëngatulee dañoo yëngu. dama leen a bëgg deret daa fort. yaa xam nga ne ñoom ñoo la raw. ndeysaan yéenay mbokk papa. xam nga ne yow moom instant moom joneen moom yëpp yëngatu. billaahi wallaahi taala yaram waa ngi daw. fu mu nekk fii moom dañoo ne xaaral ñu woote ba xam ndax émission bi jàll na wala déet. ña ngi ci booba léegi maa ngi leen di ziar waa Kiñaabul. yow ban seen lay daw nii. Jama TV Jama TV. Jama TV. waaw Jama TV. suñu wax fu mu nekk fii sànq ba dama ñu bëgg rek dana xool ndax moom moo commencé na wala déet. ndeysaan boobu de mu ngi ci en direct bi mu ngi en direct macha allah waaw. kooku nag suñu doom la nag suñu doom ñu baax macha allah. ndeysaan moom dafa baax ma wax dëgg sa yàlla moom dafa baax moom moo rek dañ koy ñaanal yàlla rek. amiin waay. waaw moom fu mu jublu rek yàlla fu ñu yàlla jublu rek. amiin waay amiin waay. lu mu nekkee rek yàlla ko ci yàlla fekk si rek. amiin waay amiin waay kontaan nañu lool waay macha allah. amiin waay. Mambo. waaw mais Badiane. amal jàmm rek yow. Badiane nuyu ma sa maam ziar naa leen yéen ñëpp waa kër gi. sànq ba teg ma mooy bëggee rek nee na naa xool télé bi. xool leen ndax sa maam gis ma sa maam damaa bëgg gis.
nee na daal naa xool télé ba ne xaar ma woote ba pare. ah deret moo yëngu. ah gis nga. waaw ñun ay sëtu may sa wàllu jonn lañ. ah yow gis nga yow moo tax fu ñu toll nii moo amuñu jàmm nag. waaw sa maam na nga war a jox téléphone bi nag mu taggal ma sama maam sama yaram tànge. ah yow loolu laa waroon def sax. loolu rek nga war a def billaahi wallaahi. léegi wuyu ma. waaw émission bi jeexagul. bàyyi ma dem xooli ko léegi ñëw woote waat. incha allah waaw defal loolu. waaw ci kanam incha allah ci kàttanu yàlla. waaw ci kanam waaw. ok. ndeysaan sa bopp dafa neex lool wax dëgg yàlla. nga jël ñaari ASC yi nga xamante ne ñoom ñaar ñëpp ñooy football nga yor leen yow rek. waaw mais xam nga tamit des fois day métti. parce que ñëpp dañ lay yaakaar te man sama tur man am na ñoo xam ne ñu dégg décanté bu ñu gisee jëmmi décanté dañuy toog raxas. waaw dañuy toog naan ñun jëmm ji la ñuy dégg kii la quoi. allo. allo oui asalaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na ngeen def maa ngi ci jàmm. ziar di bëgg yaay booy. alhamdulilah. noo tudd maman ak fooy wootee. man maa ngi tudd Mama Lisa. Mama Lisa. dëkkante na ngeen def. Mama Lisa ziar naa la. fii la ëpp bi ci yéen bu bëree bëri. ndeysaan. maa ngi leen di woowee Sali Carrefour. ndeysaan. macha allah. waaw Sali Carrefour xam nga rek. parce que suñ kooku moom suñu waay la suñu doom la suñu xarit la suñu am di jàmm la borom baax la. dëgg la waay. waaw décanté moom décanté population bi la. ndeysaan. waaw décanté national la. ndeysaan. waaw di jàppale doomu aadama yi. ndeysaan. di leen di defal di leen di dimbali ci nu mu ko mënee. ndeysaan macha allah. billaay wallaay jàppale na ma man mi jàppale samay njaboot. dëgg la yaay ndeysaan. surtout sama rakk bi Denis bu yàggul xawoon na jaaxal bu du woon yàlla ak moom dana ñaaw. ndeysaan. waaw moom daal moo ci jàpp yàlla jàppale ñu. ndeysaan. ñu ngi nii si kër gi taw feex. ndeysaan. diggante noo def namm naa la ma sey. waaw Mama Lisa maa ngi lay ziar namu la. billaay fii la ëppee. borom xaalis yu bari moom damay jox junni. waaye gisal moom dafa maa bëgg. billaay walaay de yërëm ma nag ak maa yërëm bu ñëwee xool ma nelaw mu ni ma del nelaw. dëgg la dama jënd ndox Evian nga teg di naan ndeysaan bëgg ma gëmewu ma. wóor na sëñ Tuubaa su ma demee kër yëpp lay def barke sëñ Tuubaa. macha allah. yéen jàmm la ngeen am wóor na sëñ Tuubaa. macha allah. yal na yàlla defal jàmm. amiin yéen waa kër gépp ziar naa leen ñëpp ñoom Elga ñoom. billaay fii la ëppee xale yi sama xarit anamu ne ko ziar naa ko. waaw gis nga Aliya mi ngi nii. Aliya ne ko ziar naa ko de. allo. waa Aliya ci loo ne. waa Dek. Aliya ziar naa la déggal kooku nee na Dek. dellu ziar yaa ngi jàmm. Aliya sant Serigne Touba barke Serigne Touba. nuyu naa la yéen ñëpp foofu. waaw ñu ngi lay ziar bu baax. ça va yaa ngi jàmm. waaw maa ngi gërëm Serigne Touba bu baax waay. ñu moom kontaan nañ moom. macha allah Serigne Touba maa ngi gën a bëgg. maa ngi gën a kontaan. yow moom borom baax nga macha allah. yéen am leen jàmm rek barke Serigne Touba boo leen amee jàmm rek sama xol sedd. dëgg la. waaw yéen yàlla na la yàlla la fa def rek incha allah. amiin waay amiin kontaan naa lool. macha allah. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw diggante naka la. waaw mais ziar naa la kooka la. man la Denis. ziar naa la. waaw delloo ziar Baye Fall. mais ci loo nekk baa yaa ngi si jàmm. ñaan jàmm ju bëri yow ku nekk ak yow nekk ci jàmm. yow déggal mooy tooñ déggal. waaw déggantaan. yow da ngaa ne woon boo tanee rek may seet si. waaw mais dinaa ñëwaat ñëw bañ a dellusiwaat erreur la. dañuy dellusiwaat forcé. waaw ndeysaan. yal na yàlla xeeb dool yi. amiin waay. képp ku la xam yàlla ñëw. amiin waay. ku dégg turam rek dem leen. ndeysaan amiin waay. borom mbaax lan. te dërëm boolewu ko ak doomi aadama. ndeysaan. def ko rek te yàlla tax. ndeysaan. waaw borom mbaax ci kaw ca kanam rek. ndeysaan amiin waay. ñu ne yàlla ma yam na gën a yaatu rek Sénégal yëpp jot. amiin waay ndeysaan. waaw jërëjëf waaye. yal na yàlla nangu ñaan. yow guddal fan rek boo fi nekkee moom suñu aajo yëpp faju. ndeysaan nañ ko bokk. jërëjëf waay yow. nañ ko bokk. jërëjëf merci beaucoup. nañ ko bokk jërëjëf. xaaral ma paas la Binta. waaw jox Binta. ndeysaan. allo waaw soxna Binta. waaw. ziar nañ. ci loolu. waaw sant Serigne Touba bu baax. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi gërëm sëñ bu baax waaye maa ngi si jàmm bu baax waaye. ñu ngi sant bu wër. waaye sant bu baax sax maa ngi si jàmm bu baax. yaa ngi ci jàmm bu baax. waaw maa ngi gërëm bu baax waaye. ñu ngi la décanté. waaw décanté moo toog nii. waaw. borom puissant. déggal mooy tooñ. déggal muy tooñ Baye Fall bi. déggal muy tooñ Baye Fall bi.
ah yéen a ma gën a baax wóor na sëñ Tuubaa yow borom baax nga. ah yéen a ma gën a baax yéen a ma gën a baax li la yàlla may yaa ngi koy seet doomu aadama yi. ah loolu moo ñu war loolu moo ñu war te am nañ ci ay produits yu nañ. ndeysaan loolu moo ñu war yow moom ca kanam rek. ndeysaan yéen a baax rek yal na la yàlla may gudd fan wér gu yaram. amiin waay ñu bokk daa ñu suñu kanam ba ci kanam ak kanam. amiin waay waaw yow moom amoo morom. ndeysaan déggal mooy tooñ waaw franchement. ndeysaan amul dara la ci wax moom. ndeysaan parce que yow moom loo def rek mu leer nañ. ndeysaan te loo wax tamit loo koy am. ndeysaan billaahi. ndeysaan yow moom yal na la may gudd fan. waaw mais amiin waay yal na yàlla na waaw wërsëg gën a yaatu. amiin waay amiin te xam-xam yi gën a yaatu. ndeysaan amiin waay la yàlla may moom. macha allah. amiin waay di ci def lu baax rek. ndeysaan te yàlla rek a tax. amiin waay voilà te jërëjëf. yéen a baax jërëjëf jërëjëf allo waaw waaw xam naa dañ ne waa famille Maroon moom dañoo moom plateau bi ngeen jégal ñu rek xol yee fees lii lañ bëgg waaw suñu dëkkante moom xam nga moo ñëw doyal ci moom ndaxte nag yaay booy képp kuy def leeral a tax amiin li ngeen def ni tey dugg ci biir plateau bi macha allah ñëpp xam Décanté mooy kam gën a xam moo ko waral am ñoo xam ne dañuy dugg sax naan ko fat ñii di dugg wax kon am na lu ko yàlla may am na lu ko yàlla jagleel mu ci dimbali jaamu yàlla yi nga xamante ne moom moo leen tane di ci dimbali jaamu yàlla yi nga xamante ne ginnaaw yàlla yonent bi moom rek lañ yaakaar ndax fi nekk ni sëriñ si xaalis lañ jël jiital ko sëriñ si liggéeytuñu ndax xaalis da nga leen di jox seen xaalis sax ñu lekk ko tëdd kii da ngay ñëw sama faj la jox la paas ne la demal ñibbi ndeysaan barke sëñ Bamba te du yow nga xamante ne yow yaa ko dafa am loo xam ne soxna si gis nga Décanté mi toog noonu yaayam bi ca kër ga kooku war a wati ñëpp ndeysaan billaahi wallaahi mère boobu da ngay dem ndekki añ njóganal café ma ne day jënd ba jënd ay dankat ba jënd ay mango di la jox wallaay ndeysaan waaw suñu yaay jooju ñu ngi koy ziyaar di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ku ñëw ci kër gi mu yaatal la dalal la def la ni doom yal na ko yàlla may gudd fan ak wér gu yaram waaw famille ju baax lañ rakk yaag yaay jaag ñëpp billaay wallaay dañuy ñëw yaatu ba ba ñu ñibbi waxtaan bi ataaye bi dara du manqué wax dëggum yàlla yal na leen yàlla defal jàmm bëree bari Décanté yaa bay waaw ñu ngi kontaan nañ de kër gi ñëpp kontaan nañ maa lay gën a kontaan barke sëñ Touba billaahi wallaay sama xol bee gën a sedd war na sëñ Touba billaahi yal na la yàlla may gudd fan la cat amiin waay waaw ci li ngeen ñu jàppale nii ndeysaan ba suñu lépp leer yal na la yàlla jàppale moom daraja rasulillah amiin waay ndeysaan amiin waay émission bi rafet na ndeysaan parce que xale yu mel noonu dañ leen war a wone dëgg la gars yi xam leen ñu dem dimbale leen dëgg la léegi Décanté waaw yaa booy waa xaar ma jox la sama yaay nee na moom tam foog mu wax ak yow wax ak soxna soosu wax la kan mooy Décanté waaw ndeysaan déggal ay waay ndeysaan mama baa ngi ni taxaw waaw ay waay ndeysaan allo waay yaa booy asalaamaaleykum Décanté maam booy ziar naa la yàlla na yàlla nangu ziar amiin waay kay man de duma def lu dul di la ñaanal rek ndeysaan la ñaanal yàlla ndeysaan ci lépp loo jublu yàlla ci yàlla jublu amiin waay ndax am nga yar masha Allah yaru nga baax nga ndeysaan dee baax insha allahu rabbi ndeysaan amiin waay ñaan rek laa lay defal ñaanal la yàlla rek ndeysaan te insha allah dañ ko gis amiin waay ndax sama doom nga ndeysaan juruma la ci suma biir mais bugga naa la doomoo daal ndeysaan ay waay amiin waay yaa maa la ko gën a dama la fonk ni ma la gisee lu jaagul lool mais lu baax rek baaxaay rek yàlla xam ne ndeysaan macha allah ca kaw ca kanam amiin waay yaa booy day baax insha allah amiin waay yàlla ngeen jëf kontaan yàlla nañu yàlla may jàmm gudd fan ak wér gu yaram amiin waay amiin wala buntu woo seki mu saawaan baawaan amiin waay wàcce ñu fiy walu jàmm amiin waay yaa booy may ñu wër may ñu jàmm amiin waay gudd fan ak wér gu yaram amiin waay yàlla buur bu baax la mun na ko am na ko te dina ko def amiin waay yàlla ñu yàlla boole may lu ñu bëgg yëpp ñëw ci àddina amiin waay dara ngeen jëf jërëjëf yaa booy waaw jërëjëf waay macha allah jërë ngeen jëf jërëjëf yaa booy on passe la lii daal waaw ndeysaan dama ne xaaral mu coupé tuuti jox antenne bi ñeneen ñi waa acca maman Lisa jërëjëf waaw jërë ngeen jëf
waaw jërëjëf. aja jërëjëf Malisa. ndeysaan. jërëjëf waay. ma ne ko kon loolu leer na ci yéen ñi koy seetaan. ndeysaan dem ba nga xamante ne ay kilifa ay mag sax ñu ngi dugg di seedeel décanté li nga xamante ne moom lay def te yàlla kese tax. te yombatul. fi mu ne kenn defatul ngir yàlla. kenn defatul ngir leneen da ngay def ngir jërëjëf. wala ngay def ngir intérêt wala ngay def ngir xaalis moom mu ñëw ne yàlla kese laay liggéeyal. soo amee sa problème. te amoo paas sax wax ma ko ma envoyé la paas xam nga ne kooku Cheikhul Khadim rek lay defal barki Cheikh Ibrahima te doo ko ñàkk doo ko réussir xalaame naa la sama sango bi balaay waaw barki Cheikhul Khadim loolu yombul waaw loolu yàlla seede na ne yombul parce que nag noppi garmi buy dégg lu baax day xam ne lii may dégg lu baax la rawatina nag ñu koy wax garmi mu toog ci plateau bi ñu koy wax koo xamante ne nii tubaar fakkal la ndax ndimbal dafa amatul ci dëkk bi amatul li ma waxoon sànq rek sëriñ si dañuy ñëw laaj la xaalis ku jaaxle feebar am lu lay métti wala sa doom wala sa yaay wala sa mbokk suñu ñëwee buñ la laajee loo yor da nga koy teg ci table billaahi kii nag ñëw ne yàlla rek laay defal soo amul boo ñëwee ma jox la boole kook faj sa aajo nga ñibbi kenn du yow ci réew mi kenn du yow de kan Bandi man doxewu ma dara xaalis ndeysaan barke maam Cerno borom daaru nit woona ma góor yàlla ba ma wooyee daf ma proposé leen def na ma dafa am ku jigéen ku muy bëgganteel mais ku jigéen ki bëggu ko moom moo bëgg ku jigéen ki yaa may dégg bu baax yow rek laay dégg ne ma léegi barke Seydina Muhammad ne ma mën naa laa fay 500,000 maa ngi wax ci kii laay waxee télé laay waxee doomu aadama looy wax te nay lu leer parce que dëkk bi moom ku ci waxul lu leer dañ koy génne dëgg la ma ne ko pour lan mu ne moom parce que ku jigéen dafa am xaalis ku jigéen ki day tukki léegi mu bëgg ma noobal ko ku jigéen ki ba lu mu wax ku jigéen ki def ko du yàmmee delu ma bàyyi ko mu wax ba pare Bandi ma laaj ko ñaari kàddu ne ko man damay laaj góor yàlla ni muy mel loolu laa la bëgg a laaj gentleman ni muy mel loolu laa la bëgg a laaj mu ne ma non comme gëm sa bopp comme ni ma ne ko yooyu yëpp newul ci yow mu ne ma sax ma ne ko non si gëmoo sa bopp parce que soo gëmoon sa bopp doo dem ci maaraan naan ko defal ma ku jigéen ki nob ma du yàmmee delu war nga mën a dem jàkkaarloo ku jigéen ki def lu mu la nobee waxatuma laa nga dem waxatuma laa nga ciy jublu ngir jël alalam man lépp lu may def dama ci xool suñu borom man xamal la laay def ku nekk di ko nga man loolu xamal laay def li ma gën a sawar nga ne ma sama sëy ngi tas waaw ma ñëw taxaw lu ma gën a sawar nga ne dañ ma sama yaram daa diis mu ñëw taxaw lu ma gën a sawar nga ne dañ maa sànni kort mu ñëw taxaw lu ma gën a sawar nga ne ma dañ maa am rab dama am rab mu ñëw taxaw sama télé doxul mu ñëw taxaw dañ may xeex mu ñëw taxaw dañ maa tooñ dañ maa tëj mu ñëw taxaw man su ma amee xaalis xorondo ngay ñoo koy njëkk a yëg parce que gàtt mën naa dem jënd dugub bu bari di wër place xorondo ngay nekk mbuur dugub dem di sotti dugub bi ñuy lekk jox ginaar yi ñuy lekk jox xar yi ñuy lekk jox xale yi ñuy lekk man noonu laay dundee man noonu laay dundee mala yi sax da nga leen di dundee man noonu laay dundee parce que damaa xam li ma yor xam lu may def dëgg la gis nga bari na sëriñ su bari yoo xam ne dañ leen di jox xaalis ñi ñaanal nit ki gisu ko dañoo xamul sarax bu ñu war a génne maanaam bërëbu xorondong soo ko neexalee ba mu neex nga xam la nga fa war a def xam la nga fa war a wax loo fa ñaan yàlla nangu ko bërëbu xorondong waaw xanaa xam ne bu asamaan si toogee ne du taw xorondong moo dàq def baaw naan seede yàlla xorondong buy ñaan yàlla di taw allo allo waaw salaamaaleykum allo allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi maa ngi ziar. delloo ziar. noo tudd ak fooy wootee. man maa ngi wootee Tali Carrefour Edgar. Tali Carrefour. Edgar. waaw. ñoo ngi lay ziar di la bëggee. Edgar ziar nañ. waaw delloo ziar. ndeysaan. Dagande. Edgar maa lay ziar. Dagande kontaan nañ de. maa leen gën a kontaan waay. bilaay li xam nga rek yow da ngaa baax quoi. yéen a ma gën waaye ndeysaan. waaw bilaay jàppale nga ñu bëri xooloo si xaalis. ndeysaan xooloo si dara. ndeysaan. bilaay te yàlla na la yàlla fay sa xol bilaay. amiin waay lépp lu ngay ut yàlla na la ko yàlla defal. amiin waay. bilaay parce que da ngaa baax. ndeysaan. bilaay kontaan nañ de Dagande. maa la gën a kontaan. non bilaay. Serigne Touba xam nañ maa la gën a bëgg. tey moom sama xol daa fees. non xam naa loolu. parce que xam nga lii da nga ko mérité quoi parce que da ngaa baax. ndeysaan yéen a ma gën a baax. bilaay. ndeysaan. yokk yëg ko rek. ndeysaan amiin yàlla na yàlla nangu. amiin waay. ñu bokk yi ñëpp. wóor na yàlla da ngeen a baax. non Dagande. non yow da nga maa. Dagande yaa ngi gën a baax. non yow da nga maa bëgg.
dangaa jàppale ay doomu aadama bu ma gis barki yàlla nga teg sama bët yéen a baax rek te sama booloo leen dara ndeysaan da ngay defal nit sax may ko paas nga ko demal billaay ndeysaan billaay yéen a baax donc nag yow yàlla rek moo lay fay billaay waay amin waay waaw amin waay waaye jaay bi ko doon nag kontaan naa de maa la gën a kontaan barke sëñ Touba ay dëgg aca maa la gën a bég ok maa la gën a bég kontaan naa xam naa si kanam rek waaw incha allah maa la gën a bég ok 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 Kante nga naa di nekk nit boo xamante ne da ngay dugg ci ay biiri dex ak dex ni mu mel dex am na yeew dex am na jaan dex am na façon mala bu nekk ci biir dex bi Dekante nga fay dugg di génne ay jaan di génne ay yeew te dégg naa ak ay jësig fi nga taxaw ngay taxaw di wax li ngay wax ñoom ñooy raam ba ñëw ci sa kanam ci toog tëdd mais boo gisee li tax may def yooyu des fois mala yi mën nañ maa yóbbu ci dex yi mais des fois liggéey ñuy defar nit ñi di ko sànni ci dex yi des fois damay yóbbu ci dex yi da lay yóbbu ci dex yi parce que dama bëgg ñëpp am jàmm man noonu laay ñu defaree liggéey sànni ko ci biir dex waaw te yow xamoo ba xam liggéeyam ci biir dex bi nan nga mën a def ba génne liggéey bi ci biir dex bi Dekante waaw boo xoolee sama première sortie Kolda ma def loolu ba ñu publier loolu TikTok ñu bari ñu ngi doon commentaire naan maa ko fa def te boo xoolee papier bi dafa maxe nga xool fas yi maxe nañ ba bu ma koy tas sax da ngay gis muy ruus ñun amuñu jot boobu du yaa may déglu nit ñi kenn mënatu leen a nax parce que sëriñ ñi dañ leen a nax bañ sonn dëgg la du yaa may déglu mais nag man maa am yëg-yëg jour yoo xamante ne spécial man damay fanaanoo loolu damay tëdd ba guddi man li may nelaw sax bariwul barki maam Thierno borom daaru boo demoon suñu kër boo leen ndax day nelaw dañ naan la kii kenn xamul lu mu doon man du ma nelaw du ma lekk man du ma xiif yow man du ma xiif musuma toog ba xam ne xiif naa lu garaaw nag laa lay wax lu doy waar laa lay wax 2 jours ngi damaa fanaane xoolu bët set démb damaa fanaane xoolu bët set te doo gëmmentu déggoo lu ma la wax barki Serigne Touba suñu waakat da nga leen laaj heure boo génnee boo ma xoolee fu may nekk parce que man samay biir xàmb laay nel laay tëdd sa xam bi bagage yu bari yooyu noonu ngay gis noonu foofu noonu fa laay fanaan ci biir xam bi ci biir foofu laay fanaan mer gàddu laay lal tëdd fa te yow su ma neexoon ma dem fee jël sama appartement yu luxe wala ma dem tëdd ci néeg ba man laa bu nooyeng fa mais du ma ko def parce que dama bëgg a jékki-jékki rek su ma tiitee ci nelaw rek jug da ngay ànd ak xam bi di leen wéttali di leen wéttal am lu ma defal loolu neex na allo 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 oui. soxna si maa ngi ziare ça va soxna. noo tudd ak fooy wootee maa ngi tudd Ndeye. maa ngi woote. téléphone bi bu nekkee da nga kaa def main libre da nga koy dindi ndax wax ji leer. ah. téléphone bi bu nekkee main libre da nga koy dindi ndax wax ji leer. ah d'accord. waaw. allo. allo oui ñoo ngi ziar bu wér a wér a wér. ñu ngi delloo ziar bu baax. Dekante ngi lay dégg de. ah Dekante noo def. maa ngi lay ziar man la Ndella. ah soxna Ndella ziar naa la. delloo ziar bu baax a baax. sama jigéen yi ziar naa leen bu baax waay. ah delloo ziar de. baa yaa ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax a baax. ziaral ma seen waa kër bu baax bul bàyyi kenn. waa kay naka liggéey bi. waaye ñu ngi nii rek di sant Serigne Touba bu baax waay. ah kii mooy Dekante de. kii mooy borom jinne yi de. ay waay déggal jinne yi loolu de leer na. wallaay kii de ku mu lu mu deful baaxul. ndeysaan ndeysaan. kii ku mu laalul baaxul. ndeysaan ndeysaan. lu baax rek lay def. dëgg la waay. wallaay ndeysaan. ndeysaan. noonu la amee yërmande te li muy def da koo mën te laaju ci dara nag. ndeysaan ndeysaan. dafa def ñu gis moo tax ma woote. dëgg la. waaye dañ koy ñaanal rek gudd fan. ndeysaan. ak wér gu yaram rek. amiin waay amiin waay. loolu lañ koy ñaanal. amiin waay yàlla na yàlla nangu ndeysaan da ngeen a baax. amiin amiin yow kenn gënu la. non yéen a gën ñëpp bal sëñ Tuubaa. da ngay def ba pare te doo laaj dara. dëgg la waaw mais loolu moo ñu war. su du woon dëgg du ma woote. waaw ndeysaan ndeysaan. ndax man du ma dox ci dul dëgg. waaw ndeysaan loolu am na. waaye dañ lay ñaanal rek. amiin waay amiin waay. wallaay sa liggéey bi yàlla na yokk. amiin waay. xéewal bi yokk. amiin waay. mën bi yokk pas-pas bi yokk. amiin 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 waay. wallaay laaj bu doon da ngay laaj dara sax ma ne waaw waaye da ngay faj nit ki ba mu pare loo ma jox baax na. loolu moo jafe. ndeysaan yéen a baax rek ci sëriñ kenn defatu ko. lekkoo xaalis si kenn. ndeysaan yéen a baax rek. wallaay Aliou. ndeysaan ndeysaan. ay ñu gën a baax moo tax ñu woote. ndeysaan yéen a baax rek. sànq ba maa ngi hésité nag. waaw xam naa loolu xam naa loolu.
wallaay lii fu ngeen ni moo saturé waaye xam nga ne yow foo ne ñu ne fa. moo xam naa ne ñëpp a ngi woote ndeysaan xam naa ne ñëpp a ngi woote. ndax dangaa baax. non yéen a ma gën barke sëñ Touba. waa kay yàlla dafa jàmm. amiin waay amiin waay. waa kay jërëjëf waay. jërëjëf waay Ndéla. waa kay merci beaucoup. jërëjëf Ndéla. waa kay jërëjëf. Ndekante nga nekkoon fu am solo ci dex bi. ñi mën a dugg lépp ci lay nii. waaw jërëjëf. waaw ñoom ñëpp mënuñoo dugg nag damaa insisté ba sonn moo tax. waa ndeysaan xam naa comprendre naa bu baax. ñoom jaara. ñu lay nuyu. ñoom Nogay. ñoom soxna jaara Nogay ñëpp a ngi ci jàmm jaara ma ñëpp. ak yaayu xale yi. Ndekante nga nekkoon fu am solo nga nekkoon ci dex yi ngay génne liggéey yi. waaw ñu ne yow yaa ko fa def. ndeysaan bandi ngéwél loolu jour mu ko njëkkee def Kolda. dañ ma tëkku. Kolda dañ ma tëkku quoi am ku ma fa tëkku. ne ma dootoo génneeti liggéey ma ne ko damay génne liggéey tey génne liggéey suba dem Mbuur di continuer di génne liggéey te noonu laa def Kolda damay génne liggéey ba ni may ñëwee Mbuur di génne liggéey ban sëriñ moo ñi may gëm boppam dem Kolda di dindi lu sëriñ ci def. kan moo koy def kan moo koy def. kenn defu ko sëriñ si Ndakaaru lañ yam Mbuur Thiès di bandi bandilu. dëgg la barki Sëriñ Touba du ma ne nag xamuñu dara du ma tooñ kenn mais ku ci wane ne am ngay jinne rek. woo ma 2h du matin 3h du matin ñu dugg ci àll bi barki Serigne Touba nga daw. 2h du matin li may wax waa Kolda xam ngeen ko Serif Naar Abdou Naar lan moo tax doo liir sama estati Abdou Naar lan moo tax fu may liggéey Kolda doo fa dugg li may wax xam nañ ko baax Casamance lañ may bàyyi xel waxuma la ak Ndakaaru waxuma la ak Mbuur. Casamance te li ma def dafa barki Serigne Touba Mbacke li ma def Casamance defuma ko Mbuur waa Mbuur dañoo baax rek di woote déggoo ma de defaguma dara. waa Mbour dañoo baax rek di woote leer na ma ni xoolal non waa Mbour dañoo baax rek di woote parce que ñu ci bari envoyé ma ne affiche bi. parce que xam naa li ma xam am na lu may bañ su ma ko defee rek duñu waxtaan ma ak yow. dëgg la du yaa may rek mënuñoo waxtaan. voilà mais boo gisee may dugg ci dex yi di génne liggéey yi parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi leen liggéey ñu toog ci biir kër yi mënaluñu seen bopp dara. am na jigéen yoo xamante ne bopp bi metti ma ngi leen di rey. boo xoolee ma nekkee ci garabu guy gi yaa ngi gis benn war a dàll. gis naa ko yaa ngi gis ba may génne gis nga vidéo envoyé naa la ko yow gis nga yëpp envoyé naa la yëpp vidéo yi moo tax ma laaj la ko. du yaa may déglu mais dañ leen ni loolu boo ko dindee bu fekkee borom ma ngi dund yenni nga ko loo xamante ni xoolaay at nga sëf doomu jàmbur ci te loolu ay at nit mënu ko woon gis parce que fi mu nekkoon ak fi nga ko doon dindee kenn du ko gis kenn du ko gis man ndeysaan dama ni bu tekkante yegsee fii ndeysaan yàlla ak waa Kolda la ñu doon ànd ak man ñoom Serif ànd ak man guddi ñu leen sànni xeer te duñu gis lu leen sànni xeer ah yow ñun yow ay xeer men ah waaye Mbuur dañoo baax di wax Dakar dañoo baax di wax defaguma dara barki maam Thierno borom daal defaguma dara lu bari dañ koo nëbbu. man Dakar damaa jommal man. lu bari dama koo nëbbu. man mi koy defar émission bi te damaa jommal. xoolal ànd ak ay nit ñu lay xaaj xeer te gisoo ki lay xaaj. xoolal lu bari dama koo nëbbu man ci digg àll laa doon sangoo ku ne Kolda xam nga danger ba fa ne ku ne Sédhiou xam nga danger ba fa ne. ku ne Ziguinchor xam nga danger ba fa ne ku ne Kédougou xam nga danger ba fa ne ku ne Tamba feneen ak feneen foofu laay taxaw di wax li may wax te kenn du ko dindi. ci biir ci dëkk bi. gis nga sama vidéo man Kolda ma ànd ak kankuron yi. di def kenn du ko dindi Kolda taxaw naa yor jaasi di jamu am koo xamante ne ma soo jamuwaatee dee man sama làmmiñ dama ci damu jaasi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. sa làmmiñ wi sama làmmiñ mais boo gisee maanaam yooyu yëpp ma teg ko ci suuf loolu du xam-xam. ay affaire de loxo si du xam-xam. dëgg la xam nga lan mooy xam-xam. bandi ñi sëf la yow ñu liggéey la 2 ans nga jeexal tàkk man foofu laa la soxlaa bu ma indil juróomi dërëm soxla ma sa xaalis. dëgg la man soxla ma seen juróomi dërëm doomu aadama xam nga laa soxla. nañ ñëw ci man woo ma ne ma kontaan naa te yàlla xam ni ku ma jëflanteel da nga may woo ne bëgg naa. dëgg la man damay jëflanteeg yow ba nga am yërmande ci man. ndeysaan barki Serigne Touba. wallaay des fois nit na ma carte 2 heures du matin wax ma soxla boo xamante ni damay tiit ma jëflanteeg moom barki Serigne Touba duñ ci teg 2 jours 3 jours mu woo ma ne ma yow rek la fi yàlla teg. wallaahi yàlla moo ànd ak yow. ma ne ko non bul wax loolu yàlla ñëpp la àndal mënu man fi ma génnee xamoo ko. ndeysaan wóor na Serigne Touba du lépp nag la ñuy wax télé. dëgg la parce que nekkul ni koo defal rek mu wootee rek nga wax li nga ko defal. dëgg la parce que am na ñoo xamante ne ndeysaan bëgguñoo wax dugg ci télé bi. li nga leen defal nit ñi xam li nga leen defal. ñu ngi toog di wooteeg seen xol. dëgg la bu ñëpp mënoon a woote tey. wóor na Serigne Touba duñu émission. wallaay liñ bee saturé waaye ñëpp a bëgg a dugg. bu ñëpp mënoon wootee duñu émission. dëgg la te nag man defaguma dara. ndeysaan man damaa commencé gum li ma war yëpp defaguma ko
parce que daf na am na yoo xamante ne defaguñ ko. Dékante xam nga li ma gën a jaaxal ci yow ay jaan men ak ay yow nga dëkk ak ñoom. ndeysaan. di leen jox lekk di leen jox naan di leen yor say bant di leen lonk ba démb rek gis am na ma ci gis bu ñuul kukk ba ban jaan boobu ban façon jaan. waaw loolu Kolda la ak ni mu bindoo. loolu Kolda la loolu moo nekk jaanu indo yi. indo waaw mooy jaan yooyu di mel lu taxaw kooku Kolda laa ko jëli ji woon. Kolda nga ko jëli ji woon waaw daam lu ma ci soxla woon bopp bi laa soxla woon ak quelque yàq kooku daam bay rek ma ci doon liggéey. maanaam bopp jaan bi ak quelque yaxu jaan ak quelque yàq waaw. man su ma neexoon léegi su ma wàccee ndiiraan topp ma. yow mii yaa ngi gis sama vidéo des fois da ngay gis ma génn dëkk bi fees de. dëkk bi fees de waaw loolu am na. waaw nga jiitu ñu topp la. wala décanté gi. su ma bëggee gif su ma neexee léegi ma génn ñëpp di ma tudd naan décanté. te duñ la xam su ma bëggee gif waaw te duñ ma xam yow da ngay lire samay sati dama lay envoyé sama vidéo yow man yàgg ñoo xamante mais lu ci bari xam nga ko ci man. barke sëñ Bamba. voilà ñëpp dama lay gëstu ba dama lay topp. voilà yow rek laay topp man yow kese laay topp ma kenn. décanté rek laay topp bandi géwél décanté lay topp keneen. bandi géwél da am nañu xale yoo xamante ni luñ ñaan yàlla day nangu. waaw teguma ko fenn nag ci xol ba rafet laa ko teg. man su ma àndoon ak 20 personnes du yaa may dégg. waaw ma war a jënd benn hamburger du ma ko jënd su ma mënta jënd 20 yëpp du ma ko jënd. man noonu laay dundee man maay jox nit ñiy lekk ma tiim leen sax may suur parce que ki ma yar noonu la doon dundee man Pape Seck moo ma yar. man kër ngéwal laa yoroo Pape Seck moo doon toog di ñuy añ mu toog ci piliyaan bi tiim ñu nee na li ñuy lekk ña ngi koy transféré parce que ñoom moom nee na bu ñu lekkee rek moom suur na. man jikko jooju laa yor barki Serigne Touba Mbacke damay rey béy suñu kër toog ko sarax du ma ci seeñu barki Ahmadou Bamba. gis naa bool muy ginaar te du ma ci lekk. bool yu bari yooyu ay sarax nga koy def. man su ma génnee gis nit ñi di lekk rek damay bëgg sama xol day sedd. ndeysaan. waaw parce que man ni nga may gisee dama nekk xale boo xamante ne nag mais dama teel a engagé. parce que dama bëgg sama yaay gërëm ma parce que dama koo bëgg. ndeysaan. te damaa fonk samay rakk. ndeysaan dama fonk sama papa. ndeysaan. te sama yaay dama gërëm samay waajur dañ ma gërëm samay rakk dañ ma gërëm. macha allah. man sama yaay gëmeewu ma. ndeysaan. sama yaay du sigg xool ma day sàcc xool ma. ndeysaan. barki Cheikhul Khadim gëmeewu ma. ndeysaan. man côté boobu yàlla dama ciy dimbali. sa taawu yaay. non maa topp sama taawu yaay. macha allah. waaw man maa topp am nga jabar. non amaguma jabar nag. amagoo tout tànk. non amaguma tout tànk. sama mag bu góor Omar maa ngi koy nuyu ak papa Dione sama rak. ñoo sama mag moom tout tànk. ndeysaan. di nuyu ñoom Assou ay Rokaye Sali. Ndey Gaamu maa leen ziar bu baax. samay rakk ñoo may jàppale ak sama waa koñ. bandi man sama waa koñ gëmewuñ ma. tey ji su ma reyoon bëy sarax da ngay jeg kër gi fees del dinañ ñëw togg ko ba mu ñor seddiloo ko taalibe yi def lu ñu war a def raxas ndabi te duñ ma laaj juróomi dërëm. ndeysaan. wóor na sëñ Tuubaa. loolu yombul. kon loolu boo ko amee ci koñ da ngay sant yàlla. dëgg la. man ñi ma waroon a bañ dañ maa bëgg. bilaay ndeysaan. man xaw ma sama noonu. amoo noonu. man xaw ma sama noonu. amoo noonu sax. su ma koy wër sax du ma ko gis. ñëpp la bëgg. parce que jàpp naa ne wëru noonu da ngay tardé. te man damaa nekk missionnaire boo xamante ne waruma tardé. déedéet man su ma essayé rek ñu bari dañuy waaru. bilaay dëgg la. instant bi Gambie la waroon a fekk. Gambie meen. barki sëñ Tuubaa nit damay woo téléphone dama saraxu naan boo demee Gambie dinaa tumuraanke. dëgg la. wóor na sëñ Tuubaa. ndeysaan. mais kon kooku noonu. non yow doo nitu Gambie nitu fii nga. parce que ñi la soxla bari nañ. ñi la bëgg bari nañ. dégg ndax ñi nga xamante ne nii dañ laa bëgg. ndeysaan. ngay def te yàlla kese tax. ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci ay problème yoo xamante ne. amuñu kenn ku ko mën a saafara ginnaaw yàlla yonent bi nga ñëw saafara ko. te soxla woo ci ñaar dërëm di def te yàlla yi kese tax. loolu la décanté yombatul. wax dëgg yàlla loolu amatul. décanté tey bu fekkonte ne nii gis nga koo xamante ne yàlla bu mu am. feebar na. lu mel ni nitu guddi jàpp ko. lu mel ni ay kii. suñ la ko indilee. mën nga ko faj yow. waaw mais su ma koy faj yow mii indi malade bi du ma la wax dara parce que man dama am sutura man des fois damay déplacé dem ci kër di seet su ma gisee li tas kër gi du ma ko wax man noonu laa mel. man am na lan moo tax doo ko wax parce que dañ laa seetloo kay. non gis nga li nga war a wax ko rek. waaw xam nga luy problème. loolu noonu war a tas kër gi ma jéem a taxaw ba du tas kër gi. moo gën ma koy wax mu tas kër gi. amul sens. dégg naa dëgg loolu amul njariñ. seetkat yi déglu leen ku ñuul ke ku xees. amul njariñ fii. borom tent bi ñuul ñi bari nañ xees ñi bari nañ. nañ bàyyi loolu seet da ngay wax lu leer. loolu lañ lay wax de. seet ko ñuul ki da ngay wax lu leer. ki sol la famille. ak kalaate yi nga ne kee la. dañuy fooyee seen xel yi. wala de la ko njool ko xees ki wat bopp bi nga ne bandi géwél la. déggoolu ma la am na fi de. da leen def comme décanté di leeral ceet gi di tudd tur. yàlla naan diw la. bandi mbir mi leer. bandi na la seytaane dugg ak lu mu mën di doon boo ñëwee danga may wax ne ma yaa man yaa ëpp doole loolu yàgg naa koo dégg loolu mooy métti sama nopp yi yaa mën yaa mën yaa ëpp doole day métti sama nopp yi
ndeysaan ba ci ki ma mujjee sang lu leer yaa ëpp ki ma mujjee sang barki démb waaw ndeysaan dama ko sang ndeysaan maa ngi koy ziar sama lépp la ndeysaan du ma tudd turam nag parce que nit ku siiw la dara la ci dëkk bi waaw day xam nga ko bu baax mais du ma tudd turam mu ñëw sangoo mu sangoo bàjjanam rakk papaam waaw bàjjanam ay borom mbir la mu dem ci bàjjanam di ko seetal barki Seydina Muhammad 2 jours laa ko sang moo tax ñu mën a seet ñu ngi mën a seet ba léegi bàjjanam daana ko jugal mu jug mu ni ko yóbbu ma ci kër a sang mu ni ko góor bu ndaw bi la sang sang la ñaari fan da nga may yóbbu ci moom barki maam Thierno borom daaru man boo gisee li tax artiste Mbour yëpp fonk ma man maay dugg soirée fekk fa benn nit feesal soirée bi xanaa man maa ëpp doole. soirée benn nit. déggalu ma la. kon Kanté da nga dem soirée. waaw damay dem soirée. di ko toj. xam nga lu tax may dem soirée daanu ma fa dem mais benn un jour dama dem soirée benn xale bu jigéen mais xam man nag samay takkaay daa bari. dama xamante ne ay artiste. waaw fekk dama ñëwoon ñi may sargal. Wally 2 ndeysaan ñoo bokk koñ maa ngi koy ziar kooku sama lépp la. moo buuba papa gars yi maa ngi leen bëgg Cheikh Seck mu may sargal xam nga ku lay sargal nga jógee Kolda gëj a ñëw Mbour ay at ñëw bu lay sargal faaw nga dem. dëgg la ma dem ba ma demee ma toog ndeysaan benn xale bu jigéen ñëw mais ñemewu ma mais mu ngi téye bitool sàngara ma ngi màndi bay jooy. mu ne ma ndax mën naa toog nga jégal ma rek ma ne ko waaw man ngaa toog pour lan mënoo toog mu toog ba mu toogee ne ma ndax mën naa toog sa wet mu ne ko pour lan toogal mu toog commencé ndeysaan ma ngi bëgg a wax man mais amul fit ñemewul pour wax ak man. mu ne ma bëgg ñu waxtaan ma ne ko loolu bëgg ñu waxtaan mu ne ma damaa bëgg a bàyyi màndi mu ne man damay am 500000 samay xarit ndax ma mën naa nee ko ci guddi gi. te sama yaay amul sama papa amul man lañ yaakaar. ndeysaan. sarax ma ngir yàlla ma bàyyi màndi loolu moo marqué ba tey damay dem soirée. te moom bàyyi na màndi. yow du lépp la ñuy wax. yow da ngay bàyyi nit kuy naan sàngara nii mën nga koo dindi. ba tax mu bàyyi sàngara mu bëgg koo bàyyi. moom bu ko bëggee bàyyi. bu ko bëggee bàyyi parce que am na ñoo xam ne bu ñu ko bëgg a bàyyi bu ñu ñëwee duñ ñëwaat dañuy daw xam nañu carrément ki ko seq ak ñoom da koy wiñaat seen loxo ñu bàyyi ko par force. yow boo ñëwee bu bàyyi bi da nga leen di toog yedd leen wala da nga leen di jox gàllaaj wala da nga leen di wax bàyyi leen. wala am na lu may defante ak moom. mu bàyyi sàngara. incha allah ci kàttanu yàlla bu ko naanee suñu borom dina ko suturaal dina ko bàyyi. bu dee kuy tux nag. bu dee kuy tux tamit li ma koy defal maanaam ci deretu xaru tabaski laa koy def. deretu xaru tabaski. borom xam-xam yi tabaski baa ngi jub borom xam-xam yaa ngi may dégg. cigarette nga jël ko bàyyi ba ñu rend xaru tabaski balaa deret bee woo nga capp ko ci amal juróom-ñaari cigarette capp ko ci bàyyi ko mu wow nga tux ko soo ko defee di nga bàyyi tux ci kàttanu yàlla. ban promo ngay may ñi la doon seetaan. waaw ñi ma doon seetaan. waaye dama leen dimbalee lenn rek. gis nga boo toogatee ba sa yaram diis ba nga xam ne sa yaram mu ngi diis gann. dama lay jox benn secret. secret bii laa lay jox bu sa yaram diisee gann wutal laurier soo wutee laurier lu xaw a bari nga teg laurier baxal ko ba mu bax du yaa may déglu soo ko baxalee ba mu bax nga jël naanaa mante bu fort. naanaa mante waaw nga dugal ko ci biir laurier bi. soo ko dugalee ci biir laurier bi wut juróom-ñaari puso juróom-ñaari doomu laaj. juróom-ñaari doomu laaj ci bakkenu doomu laaj bi nga jam fa puso ba mu jeex nga sotti ko ci biir fi ngay baxalee sotti ci xorom bàyyi ko ba mu bax ba mu kii nga dindi ko soo ko dindee nga jënd daal carax yu bees tàkk. yu kenn mës a sol waaw nga sotti ko ci wutal ko siwo bu am kubéer. da ngay jël daal yi sotti def ko ci biir siwo bu am. kubéer waaw kubéer gi waaw doo ko sotti. doo ko sotti laurier beeg yi ngay def yëpp nga sangoo ko juróom-ñaari fan boo ko sangoo juróom-ñaari fan nga jël daal carax yi du yaa may déglu. waaw dem ba àll bi nga xam ne mosoo faa dem. àll bi nga xam boo mës a teg si tànk mais da nga yóbbaale yeneen daal yi nga sol daal carax yi da ngay def ci mbuus. da nga koy sol waaw da ngay def ci mbuus. boo kiiwee boo jëlee daal carax yi sol ko daal yi nga soloon nga téye ko dox ci juróom-ñaari jéego mais bul gestu. soo doxee juróom-ñaari jéego tegal daal yi nga soloon ancien daal yi nga yoroon nga bàyyi fa carax yu bees nga sol daal yi dem bul wane ginnaaw. da ngay continuer ci kàttanu yàlla boo ñibbisee di nga xam ne lépp dëgg la. dégg nga waaw daal yooyu moom ci kàttanu yàlla moom. lu nekkoon sa yaram yi ba nga ko ci àll. bàyyi nga ko ci àll incha allah bu neexee yàlla. juróom-ñaari fan. waaw juróom-ñaari fan moom ngay may ñii promo yi. ñi nga xamante ne dañoo nekk ak seen borom kër te mënuñoo am jàmm. waaw foofu moom nañ ma woo nañ fexe xamante ak man. amuñu jàmm ci seen sëy. loolu moom nañ fexe xamanteeg Kanté incha allah di nga am jàmm sa sëy ci cadre nag li ma la wax nga def ko am na ñoo xamante ni mënoo leen def loo dara am na ñoo xamante ni loolu moom jikko jooju lañ mer. mënoo leen liggéeyal mu continuer parce que liggéey dafa am yoon sangat dafa am yoon.
am na yoo xamante ni maanaam ci wàllum diggante ñaari borom ñaari ñuy dencante man ci laa koy def man boo nekkee góor moo woo naa ma sama gel bi ni damaa naa demal neexal ko nob la du ma la ci liggéeyal dara ñaari couple ñaar ñi nga xam ne ñu ngi séq ba doon jëkkër ak jabar li ma leen defal su ma ko defee maanaam bu ma ko joxee ku jigéen ko fu tooy la koy suul mbala ku góor ki fu tooy la koy suul mbala ma def ko def lu may def jël deru signal ëw ko ci nga suul ko fuy tooy signal waaw deru signal ak yaxam non si der bi rek la ñuy jël waaw bu ñu ko defee boo ko ëwee nga suul ko fuy tooy mais nag lu ma ciy def du ma ko wax kenn parce que nit ñi dañoo saay-saay léegi am na ñoo xam ne sama classe bi dañ leen nopp nga bañ rek ñëwut secret rek def ko nga topp leen di jooy guddeeg bëccëg ay ku ko def non si am na ñoo xam ne ñu ngi dóor seen doom yi guddeeg bëccëg ci benn góor mu bañ ne du ko bàyyi du soog ànd ak sa ko am na ñoo xam ne saa yu tawee seen bopp di metti ñi takk jabar di abandonné takk ñaare takk abandonné aawa loolu leen di wax am na ñoo xamante ne ñoo ko am na ñoo xamante ne ñoo ko tey waaw gis nga nag gis nga jamono ñu toll gis nga maa ngi jégalu mais ñaar ñi ñoo gën a sonn muy yàlla suñu borom parce que nit day def lu ko neex ñu ni ndogalu yàlla la wala nit def lu ko neex ñu ni pexeb seytaane la yoonu seytaane new ci yoonu suñu borom new ci moo xool lu ko neex mu def ko am na ñoo xamante ni kenn liggéeyu leen ñoo liggéey seen bopp waaw am na ñoo xamante ni seen bëgg jigéen na leen jàpp ba mënuñoo yor seen jabar non si nekkul ni lépp liggéey la quoi am na ñoo xam ne ñoo tay lu ñuy def seen bëgg jigéen la waaw am na jigéen yoo xamante ni ñoo tay lu ñuy def nangu ñoo sëy am na góor yoo xamante ni nangu ñoo yor jabar seen bëgg góor la waaw moo leen liggéey seen bëgg góor leen liggéey kese non ne nañu waxante dëgg waaw lu leer de lu leer kay wax dañoo yab sëriñ si de boo waxee ñu naan non sëriñ si nii defuñu leen dara bul yaakaar ni jàpp doomu aadama dafa yomb yombul de am na ñoo xam ne mën nga ne wër ba sonn doo leen gis waaw nit ñi nag ni ñu jàppee jàpp moo yomb salaamaaleykum maaleykum salaam ñu ne jàppal naa la ko demal dina la woo demal 60 jours du la woo jàpp du noonu donc su ma amee liggéey ma intéressé dëgg xam nga ban heure laay jug 1h du matin jëm 6h du matin di ko liggéey waaw di ko liggéey 1h du matin jëm 6h du matin maa ngi jégalu ci kàddu des fois maa ngi jëflante ak 5000 ba si yàgg def mu bañ mu ne faa ma dagg sama loxo sa loxo boo bëggee ma walla ma ngi si téléphone bi nga dagg sa loxo image baa ngi si téléphone bi sa loxo bi nga ne ko tibb ma walla xool alma sama téléphone léppay leer man sama lépp preuve la boo bëggee sax lépp coupe yi ma jël ak yëpp man noonu laa mel sama lépp preuve la ñu ne la faaw nga li nga dagg sa loxo ñu ne ma muy nàcc daa fa décanté daggal ma loxo bi wuy sam décanté dagg loxo bi ak jaase paaga wala alañ set décanté daas ba mu ñëw nga nàmmit loxo bi dagg ba mu ñëw wuy deret ji wër moom koy xaaral tu nga ne xanaa ñooñ dañ lay fay xaas bu bari non duñ ma fay dara man kenn fayu ma kenn mënu maa fay dama lu dul laaj sax ba nga may fay dama lay yërëm fii leer na wan leen ñu xool lii la def mu dagg loxoom daal di liggéey parce que ndeysaan ma ngi ci situation te situation bi yow na nga ko protéger rek waaw dama bëgg ndeysaan te dama ci jaaxal tey la problème bi taxaw de te incha allah ci kàttanu yàlla dinaa ci góorgóorlu ba suñu borom suturaal ñu man xamul laay def lu mënta nekk ma ñaan yàlla nekkal ko man noonu laay def. Décanté li nga liggéey ay jaaro yi ñuy wax naan dañ lay liggéeyal jaaro nga takk ko dañ lay liggéeyal lam nga takk ko dañ lay takkal téere nit ñi bëgg la koo laaj mu jox la koo ne nii mu ne la waaw yooyu da nga koy faral di def. jaaro damay defar jaaro baaraam damay defar jaaro tànk. jaaro tànk waaw jaaro tànk su ma la ko defaree liggéey boo jógee dee toj waaw mais nag du ma defaral kenn jaaro ngay laaj nit mu lay jox ngay fuqati alalu jàmbur man du ma ko def man sama lépp ci yoon laa koy teg mais nag dinaa la defaral jaaro boo xamante ne suñu borom dina la suturaal ci lu bari waxuma la nag dama la defaral jaaro nga am xaaj bi dul jeex déedéet kon ma defaral ko sama bopp ah maa bëgg dëggu ma defaral la jaaro nga am millions yi dul jeex kon du ma ko defaral sama bopp ba may ñëw taxi laa jël kon ma gaara fi ran si barke Serigne Touba Mbacké yaa ñeme dëgg mënuma ko yow laa wax de mënuma ko de jaaro bu la may alal mënuma ko defaral kenn su ma ko mënoon sama bopp laa koy defaral ko sama yaay defaral ko sama papa defaral ko suñu waa kër mënuma ko man moom xam-xam boobu yàlla joxagu ma ko dafa leer waaw kooku ñëwagul ci man waaw daan naa luxus mais bàyyi naa ko supprimé naa ko sama àdduna parce que man ay kilifa dañ may woo dugal ma seen biir néeg dëgg la te képp kuy luxus sàcc nga maa ko wax dëgg la képp kuy luxus sàcc nga képp kuy luxus doo jëflanteeg kilifa ban kilifa moo lay dugal këram ngay sàcc la nekk ko ci armoire di ko luxus di ko luxus dama toog sali soirée man dama noon toog sali di luxus di may artiste ba mu daw benn kilifa fekk ma fa ñëw jonkan sama kanam ne ma dinañ la bàyyi xel booba laay doog di ñëw mbuur booba riir amagul bàyyi luxus parce que ay kilifa di ngay jëflanteeg moom man nit damay dugal ci saalam man moom yàlla ma jëflanteeg moom ñibbi
kooku noonu tey bu la gisee ngay loxos ci plateau yi nan lay def ragal la da lay ragal bëgg la waaye man invité nañ ma télé boo xam ne looloo tax ma bàyyi leen bu ñu ma xam ne dañu invité sax du ma dem ñëw di ma loxos loo yooyu du xam-xam xam nga la may xam-xam defal nit ki mu gis mooy xam-xam nit ki ngelaw dugg ko nga dindi ko mooy xam-xam nit ki tànkam niwi nga reetal ko mooy xam-xam nit ki am góom bu dul daj wér ci àdduna foofu damay ci may benn secret góom bu dul wér góom boo xamante ne foo dem ni la du wér dama la ci jox benn secret da ngay wut yàqu xaj wala bopp xaj cëru xaj daal yax bi soo ko jëlee nga lakk ko ba mu xëm nga wal ko ba mu nooy nga boole ko kërite di ko ci diw ci kàttanu yàlla soo ko defee suñu borom dina ko saafara du ma la jox nag jour yi muy wér mais soo ko defee suñu borom dina ko saafara ci kàttanu yàlla loolay problème bi yow xaj ci kàttanu yàlla yow mi nga xam ni guddi da ngay sa doom day tiit guddi di yuuxu du nelaw bés boo dalee ci mbunaat soo jëlee mbunaat bi nga bàyyi ba mu tëdd xaaju guddi nga tooyal mbunaat bi raay ko ci dënnam jour boobu lay gën a tiital ci àdduna bu koroog muy doon mag mbunaat nga jël mbunaat bi def ci ndox dugal ko ci ndox génn ko raay ko ci dënn xale bi ndox mi taal laal ci dënn bi jour boobu lay gën a tiit ci àdduna ci kàttanu yàlla dootul tiitati guddi insha allah bu neexee yàlla waaw man bandi man sama mbir dama koy teg ci yoon man du ma la sangat nga am xaalis du ma la defal jaaro nga am xaalis waaw mais nag mën naa laa ñaanal suñu borom suturaal la loolu laal yàlla teg ci loxo man ngay lijjanti kayit am ci ndog-ndog ma taxaw ci yàlla def nga mu sotti ki ma mujjanteel jëflanteel yaa ko te dem bitim réew maa ngi jégalu ci kàddu bi dafa dem rek am liggéey du man nag yàlla la dëgg la du man ba mu ñibbisee ay mbir ñëwoon na fi mais ay mbiram daal dëgër mais dafa dem wooma ne ma am naa liggéey ne ma maa ngi sant loolu ak sant suñu borom la du man yàlla la mais du ma wax nit ki lu ma manul man loo man rek laay def loo ma mënul dama naan la mënuma ko mais du ma yàq nit man du ma yàq nit dékkante temps bi ñu amoon jeex na temps bi dama koo yokk sax mu ne ko temps bi dama koo yokk sax ndax nit ñi appel bi ak sama téléphone li ma la wax sànq barki Cheikhul Khadim mu ngi toj lii yëpp ay appel la ak ay messages yoo xamante ne ñu bëgg a wax ak yow lañ tey lan ngay wax nit ñi nga xamante ne ni ay kilifa lañ ak ñi nga xamante ne ñoo la bëgg ndax ku nekk dangay daw ci ñi la bëgg ngir ñi la bañ te man gëm naa ne dékkante amul noonu barki Cheikhul Khadim ndeysaan man gëm naa ne yow amoo noonu tey nga xamante ne ni dangaa ñëw fii ci Diama TV bi àdduna bi di la seetaan te après ngay comprendre ndax li waral après ngay comprendre fi mu nekk nii ñi bëgg a am sa numéro ak ñi bëgg a wax ak yow téléphone sax mënoo comprendre nan lañ demee ak ñi nga xamante ne am nañ soxla boo xamante ne soxla nañ ko te yow la yàlla di boole ak ñoom nga saafara porte yi ubbi nga ko ubbi naa ko waaw dimbali leen te yàlla tax lan nga leen di wax ku am ak ku amul ku bëgg a am jàmm waaw man ci sa néegu sëy ak koo xamante ne nii yaa ngeek ay problème ci sa biir néegu sëy say mbokku jëkkër say goro say doom say famille ñëpp ak xale yi nga xamante ne léegi dañoo jël violence xale yi nga xamante ne seen yaay yi sëy nañ ba dee na seen yaay yi muñ nañ ba sonn mais ñu jël rek yoonu bon tey ku indi woon doomam dina décanté dama bëgg nga changé ma ko mu toog bàyyi tux bàyyi naan di nga mën a jëflante koo mais nag xam nga lan moo ma neex tey émission bi lépp loolu nga jox ma gën a intéressé seede yi ma nit ñi seede lépp intéressé yu ma xam nga lu ma gën a intéressé ci ki nga xam ne yaayam daa sëy kër papam ba tas mu ñëw bëgg koo xajamal man sama yaay jàmbaar la dëgg la sama yaay gaynde la sama yaay papam moo njëkk étage Mbour ñu naan ko Papa Dieng moo njëkk étage Mbour ñu naan ko Papa Dieng mu bàyyi loolu ñëw benn quartier bu ñu naan bay dëkk waaw man sama papa village la jógee man du ma nëbbu fu ma dëkk man bay dëkk laa dëkk ku ne fi nga am ngay tiitaroo waaw man damaa fier ci bay dëkk waaw ku ne changé nañ tur bi mais du ma wax tur bi ñu changé dama naan bay dëkk sama yaay daa bay dëkk sama papa bayul dëkk déedéet sama papa village la jógee ñëw ñu loué Sétédo sama yaay ne ko maa ngi dëgg benn quartier bu ñu naan bay dëkk nañ fa dem wut kër sama papa ne ko man du ma dëkk foofu sama yaay ne ko doo fa dëkk mu ne waaw sama yaay woon ko ginnaaw jël watiir boot sama ki topp ci man ñu naan ko asu jonn téye sama loxo boobu maa ngi doon xale bu ndaw téye loxo Amar jonn sama yaay bi mu ñëwee maanaam fi mu dëkk soo fa taxawoon da ngay seen géej wóor na Serigne Touba Mbacke sama yaay jënd fa sëngal teg ko fa toog di muñ papaam da ko fa doon fekk papaam bi ki jur sama yaay dafa doon fekk sama yaay di jooy naan ko yow maanaam sa papa am lu dul jeex fii yow nga ni fii ngay dëkk lan nga bëgg ñëwal ma tabaxal la appartement ci kaw sama yaay ne ko damay xaar yàlla sama yaay bu doon bu toogoon ba guddi muy ngelaw parce que dafa maanaam dafa dëkk bi dafa yaraaxoon bu ngelaw lu jigee géej suñu kër lay njëkkee bala moo dem fenn sama yaay da doon langaamu ci koñu néeg bi bu langaamoo ci koñu néeg bi
léegi ma tingoom sama rakk bu jigéen bi mu langaa ma ci ko ñu néeg bi sama mag bu góor langaa ma ci ko ñu néeg bi sinon néeg bi naaw xoolal loolu sama yaay di muñ loolu ndeysaan di muñ loolu ba tey kon faw yàlla faye ko décanté loolu kenn mënu ci dara waaw kon su ma gisee ku respecté wul sa yaay man dama naan déedéet man lu ma yor sama yaay bu ko bëggee mu jóge ci man macha allah barki Serigne Touba Mbacke ndeysaan sama yaay man xam nga su ma yorul sax dama koy daw man bu noppee rek ma am problème parce que dafa baax bëgguma am benn problème waxuma nag moo gën yaay kenn mais man sama yaay moo gën ci man dëgg la bilaay ndeysaan waaw ñëpp nag seen yaay baax na mais man sama yaay laa dëgg la waay dingatuma kenn sama yaay moo gën ci man macha allah macha allah waaw ñëpp nag moom ku ci nekk waaw tegal sa yaay fu la neex mais man sama yaay fa ma ko teg teguma fa kenn ci àdduna ndeysaan moo tax su ma gisee ku respecté wul sa yaay dama naan yow yaa ngi ci erreur barki Serigne Touba Mbacke nit ñëw na ci man xuloog yaayam barki alxuraanu karim ma seetal ko mu xuloog yaayam fexe naa ba nopp ko ba jubóole koog yaayam ba tey jii kër googu dafa kilifa laa fa ci biir kër gi su ma doon dem tey dañ may toogal reer xale yi fonk leen seen yaay du morom lay dëgg la wóor na Serigne Touba Mbacke yaay du morom gis nga boo fonkee sa yaay loolu laa yàlla teg ci loxo man des fois barki Serigne Touba Mbacke des fois ma am maxi bi ma gis maxi bi xam ne maxi xeex la parce que man des fois maaraay dañ may xeex dañ may sot wóor na Serigne Touba damay ñëw bokkal sama yaay junni ne ko yaay maxi bi suba su ma gañewul du baax munoo da ngay gañe barki Serigne Touba du ma liggéey billaahi du ma liggéey te damay gañe wóor na Seydina Mohamed def naa ko yeewu de sa koñ la ne maxi boo xamante ni waa koñ bi dañ doon jooy naan mënuñu koo gañe sama yaay moo ma ñaanal ma gañe maxi boobu man sama yaay lu ma ñaanal day nangu waaw sama yaay lu ma ñaanal day nangu waaw góorgóorlu leen seen yaay yow yaa ngi toog fi booba léegi sa yaay ngi lay ñaanal yaay du morom ku bëgg a tekki teralal sa yaay ku bëgg a tardé toroxalal sa yaay dëgg la gis nga boo bëggee loo wax rek yàlla teg ci loxo rek na nga teral sa yaay te man sama yaay damaa gërëm dëgg la macha allah man bu may jënd xaru tabaski xar ma njëkk a jënd sa papa dama doon mbalak xar mi boo ko ba ma xemu daanu di yow kii xar mi daa mën a taxaw xar mu ndaw parce que dama bëgg man dama doon teel a doon fayit kat teel a doon bañkat parce que bëgguma sama yaay dem di ñaan ñi mu bokkal parce que sama yaay ñi mu bokkal ay borom teraanga lañ Mbuur Géej moo tax nag damaa taxaw pour doon sapeur pompier sans famille bëgguma ñu ñaan kenn dëgg la waay wóor na Sëñ Tuubaa bëgguma ñu ñaan kenn yàlla na yéen booyof incha allah yàlla na yéen booyof amiin waay amiin lan ngay tàggoo ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi lay seetaan ndax temps bi jeex na waaw may naa la temps mayaat la temps dangaa kontaan yow dangaa baax waa mais fexe leen a ñëw bëgguma sax émission bi jeex ndeysaan fexe leen a ñëw ci décanté fexe leen a ñëw ci décanté man boo duggee sama page TikTok soo envoyé message Serif dina la tontu wala Bouba wala Papa Mali Ba parce que nag dañ ne maanaam nit ki boo santul nit doo sant yàlla ñetti ñooñu dañoo bokk ci man dañoo def ci man lu bari bu ma amee image bu leer yàlla ak Bouba ak Papa ñiy jëkkati seen alal maanaam di ko def ci man di jënd seen connexion ngir man ay Daawda xam nga ay Serif bu Kolda ay Naar xam nga ay Elga xam nga ay Ama dañuy bàyyi lépp ngir man ay waali de ñëw boo ñëw suñu ko day fees dell macha allah te samay morom lañ mën leen yónni dinañ yónni ndoxu géej ñi dem di ma indil client ñëw ñi dem di ko jëli te defuma fi dara tollu ma fi nenn kon ñooñu bu la yàlla boole ak ñoom foo toog sant leen gërëm leen dëgg la rawatina Bouba ñu naan ko bébé Balla Gaye sama doom ndey kooku dafa bokk ci man Bouba sama doom sama xarit kooku amul morom maa ngi lay ziare Bouba di la bëggee waaw borom gunaas ki nga xamante ne jeudi bi passé la fi jóge ndëboo ba moo ko tubaar fa kàlla waaw dékante nag li mu wax xaayaan ko dégg séeréer téeméeri ngaa ka benn nante da leen a faj te ku jaay juróom-ñeent fukki maaki ak juróom-ñeent bu nuy jënd sa maam xam nga prix te tubaar fa kàlla li mu fi wax amut la am la amee lépp a leer ñuy nuyu ñi nga xamante ne ñooñu doon seetaan di leen bëggee di leen ziar maa ngi nuyu Adja sama jeeg bi borom allantan chéri xaarim gay borom ñaari galon yi jeeg bi tubaar fa kàlla ki toog sëy te yàlla tax maa ngi nuyu tamit ndey sëy na bu jub macha allah ban dinaa la dog de waaw dinaa la dog de may déggu ma dog la noppi na daam ku ma def koo xamante ne moo ma defar ndeysaan ñu naan ko Fatou Bopp waaw doomu Demba Bopp saltige bu gënoon a mag Fatick dëgg la yàlla na ko yàlla yërëm taxaare ko amiin waay amiin waay dañ ne am na ñoo xamante ne dañuy def ci yow loo xamante ni mënoo toog fenn di ko wax dëgg la kooku dafa metti woon gisuma kenn ku dul moom barki Seexul Xadim nag commencement xam-xam du neex dëgg la commencement xam-xam day metti di nga tumburanke di nga sonn wóor na Serigne Touba parce que man sama lépp dama ko doon nëbbu damay jékki-jékki rek jël dem benn dëkk rek jël fa néeg kenn du xam man la laay def nekk ci néeg bi def li may def day jékki-jékki woo ma ne ma waa mais gaynde gi ci loo nekk gëj naa laa dégg de baa yaa ngi si jàmm man ko maa ngi si jàmm mu ne ma nekk ko ci jàmm ma jékki-jékki sama yëf sonné muy 100 000 ndeysaan waaw ci kooku defal la loolu amoo fayam amoo fayam te moom laa bëgg
moom laa fas yéene takk. way sam yéen ñi ci télé bi ku ma bëgg yàq nga ko de no bu ma leen def Fatou laa bëgg. nga ne koo bëgg. may bëggante nit laa di du damaa am jinne mais du ma jinne di am naa xol di. Fatou am nga jëkkër dama ko nopp Fatou jëkkër. ko nopp Fatou bopp. laay la dama ko nopp. mooy sama way samba. man may nit. wuyu lii. da ngaa yaakaar ni yoonu jinne rek toog ci télé bii di déedéet dama koy sant di ko gërëm. te boo takkee Fatou déggoo la ma la pare naa. jinne bi nu muy def yàggatul dara dinaa ko takk te dinaa lay invité. digg lii incha allah ci kàttanu yàlla rek lañ koy def. Fatou moom bu fekkee dama war a ñàkk jinne dinaa ñàkk jinne ngir Fatou. kon jinne nañuy xaar. Fatou foo dugal sama waa ji dekante. non dafa baax koo xamante ni xam nga lan lay wax tere la sa waajur. du lekk sama dara. lay day feebar ma envoyé ko xaalis mu envoyé waan ma ko mais man li may am maa ngi koy sante suñu borom. ndeysaan. te jigéen ñooñu dañoo jafe ci jamono yi toll. ñu ci bari nag dañoo yaakaar ne ma ngi lekk ci man lu dul jeex. koo xamante ni da lay xottil koo xamante ni da lay jëndal téléphone. koo xamante ni da lay jëndal montre koo xamante ni day xeex ngir yow soo toogul télé bii. wax turam koy wax turam. déedéet xaw ma ko as gor day gore. as gor day gore. barki Serigne Fall. déggoo ma la wax man ragali féete laa la wax. day xañe wërsëg day xañe wërsëg. wuy li yow man Fatou laay wër. way Samba. Fatou dekante borom jinne yow la bëgg. jeex na Fatou dekante borom jinne yow la bëgg. comme borom jinne yow mën a bëggante. jeex na xam te wala ak ñun. dama bëgg a bàyyi sang. dama bëgg léegi ma nekk ci affaire yi su ma ko takkee muy sang. Fatou di sang loolu laa bëgg. léegi Fatou sang yow ma nekk ci affaire yi ma nekk ci affaire parce que nag daa fiir de. Fatou est-ce que mën na. kooku doomu saldiga la. lépp duñ ko wax ci télé. waaw kon baax na kooku doomu Demba Bob la. Sénégal ku xamul Demba Bob. dégg nga ko yaa ngi koy dégg. macha allah. Bandi. Buuba damay sargal. Buuba sa Buuba. sama Buuba daf ma war a sargal Mbuur. ña ngi ciy waxtaan nag pareeguñ jàppaguñu dat. kooku dama la koy tuddee. jeex na kooku Bandi Ngéwël laa koy tuddee. dégg nga loolu Mbuur jeex na maa moom loolu. yaay borom Mbuur sama yëf la. jeex na DG préparé wu la ñuy dem Mbuur. waaw sargalu Bandi Ngéwël loolu nar naa métti. waaw gis nga mooy nuyu sama doom ji Njoogu Mbay tubaar fakal la moo xam ne mu nga fële ca night club soirée bi nga xamante ne nii suba la koy tëgg tubaar fakal la sama doom ji wayli bi loo wayul baaxul yow loo bàkkul ci biim réew mi neexul xam li ngay wax man li ngay wax teg ko ci temps tubaar fakal la di way lu neex di def lu neex àdduna bi bëgg la Sénégal gépp di la seetaan man sax maa ngi ci soirée bi te loo yëgul nag suba dafay décanté sax day jóge Mbuur ñu ànd ñëw ci soirée bi mu dëbb foofu ci kàttana suñu borom ndax koo xamul noo koy def nañ la defa tax may nuyu ndey sëy na bu jum tubaar fakal la sama waa ji sama seex bi sama ami d'enfance bi ngañ jumay sa baay waaye ay du jumay sa yaay mbokkum ndayum nogoy jum ak Baye Zal jum ak soxna jaara yow subar fa kàlla borom Italia sama xarit sama xol kenn di yow ci mim réew maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu ñi nga xamante ne nii tubaar fa kàlla nag tey sama doom ji moo ma solal moom moo macha allah fa tubaarikàlla ne ma sama yaay Bandi Ngéwël tey maa lay habillé kaw ba suuf lépp moom la macha allah fa tubaarikàlla ma lay ñaanal atelier yi ful yàlla yokk promotion bi ci barke Cheikhul Khadim maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu sama fans yi ñi may topp ñi ma bëgg ñi ma seetaan di tamit remercier DG bi nga xamante ne moo réagir émission bi ba nga xamante ne macha allah image bi jaar na yoon rafet na nice na allez ciao waaw Bandi damay sama téer yoon sama téer rek ngay toog kii mooy sama téer ma ngi nii fii la gën sama téer barki Serigne Touba moo man moo bu doole xoolal lii déggal li ma ngi nii moo déggoo ma la moo man moo bu doole barki Serigne te da doon fo parce que dafa gëmantu kii bu foofu woon nu muy def ba may ñëw dafa tamante muy vee mu gëm mu barki Serigne Touba xoolal waaw xoolal gis nga xool kii day fontu daa mi na def tout blanc kii amul morom may waxati loolu neexul nga laal sa ay gants lu ne lay def non non Serigne bi waane naa nag akamaa waane dinaa ci jàpp Serigne xiir gi pareegul daa am benn xiir gi may defar xiir waaw kon caw sa xiir Serigne ci laa jàpp di leen def nañ la décanté waaw def nañ la fat caw sa xiir instant bi nee na caw sa xiir la bëgg a doon caw sa xiir mais damay nuyoo maa ngi nuyu waa Espagne Malick Seck maa ngi lay ziar di nuyu As Seck borom Espagne di nuyu Souleymane borom Maroc waaw di nuyu Papa Mari Ba di nuyu Bouba di nuyu Waly De di nuyu Samba Faye di nuyu Matar Mbaye dem kër Taan Soxna Mbuub kër Baye Pape kër Mère Kodou Ndiobène xam nga kër Tàndumbe kër Mère Fama Ndiaye xam nga bàyyuma kenn di nuyu sama yaay booy ummi kooku dafa bokk ci man moo ak sama yaay seex lañ bu taxaw ni sama yaay taxaw xamoo koy tànn parce que ñoo nuroo ba tupp bi leen yàlla defal sax ñoom ñaar la ko nuróole soxna ummi dafa baax daf ma bëgg di xeex ngir man waaw yaa booy amal jàmm yàlla na la yàlla suturaal yaa booy yàlla na la yàlla làq fu yàq yeggul maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu sama nijaay ñu naan ko xaadim
Xaadim Dieng suñu kër la ne bëgg sama yaay fonk sama yaay moo tax mu juga coose ñëw dëkk si ñu di nuyu sama rakk papa Jonn di nuyu sama papa Saliou Jonn di nuyu sama mag Omar Jonn bàyyi ma ñoom Assu ñoom Ndey Gàmmu ñoom Rokkay ñoom Salimata Aïssa waa Mbour Fatou nag bul fiir Aïssa sama rakk la Kajjatu moom daa gaaw a fiir Kajjatu waaw Fatou yaa fi ne digli Fatou àjjana comme ni àjjana naan chéri moo fi ne chéri àjjana xam nga yaa fi ne déggante tamit nee na Fatou na ba sonn pour dugg si Fatou moo fi ne digli xam naa fu mu toog mu ngi jooy Fatou wóor na yàlla bye jeex naa jël sa décanté boo ko waa Mbour ziar naa leen waa bay dëkk maa ngi leen bëggee Alé Thiaw beneen émission ak keneen ki nga xamante ne moom mooy ñëw ci plateau bi décanté nag pare ñu ci moom parce que li ñu koy defal mooy déggati matériel bi fekk ko Mbour ndax nag ki koy mën ak ki koy jéem duñu benn te yaakaar nañ li ñu wax fi amatul laam-laame li ñu wax fi moom amatul lii la amatul laal Mbour lañ jëm déjà préparé ñu jàpp jour léegi dañuy dem Mbour allez jeex na ciao bye bye këleb maay borom dama koy samp loolu am na yaa ko moom